alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki diaspora bu mbooloo bëggante te yàlla tax ñu ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi ak ziyaar bi yépp daa di koy jox soxna Aïcha Amira mu daa di ñu koy jàllaleel ci mbooleem panel bi ci mbokki jullit yi fi nekk yépp di wax ne alhamdulillah ba ñu mënee dajewaat ci bis bi nga xam ne moom lañ ko bëgg suñu boroom may ñu xéewal gu tollu noonu kon yàlla nañ fi wàccee njëriñ yu bari waaye yàlla na ko suñu boroom def mu barkeel lool ba li ñu am ci lu kawe suñu njort incha allah kon soxna Aïcha bismillah ci kàddu gi nga xam ne moom ngay bëgg a yëkkati. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu Seyda ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di kontaan ci déggaat la ci groupe diaspora macha allah defe naa ñëpp yàkkamte woon nañ ko waaw Seyda tey xam naa rek dañuy ñëw ci benn tomb boo xamante ni groupe diaspora defe naa ñëpp ko doon xaar muy li nga xamante ni muy wareefu jigéen ci borom këram ndax ñun lu ci bari dañuy réclamer suñuy devoir di kaas ci góor ñi li ñuy def mais est-ce que ñun ñu matal suñuy wareef donc tey Seyda xam naa ci tomb boobu la ñuy ñëw rek tey naka la jigéen di def ba téye borom këram waaw loolu de moo nekkoon tey suñu première laaj incha allah salaamaaleykum. macha allah soxna Aïcha nga laaj bu am solo te nag dañoo war a toog nag ba yàgg ñu duggaat nekk mën a kan ndax ay jigéen rek lañ ndax borom kër ak soxnaam mi ngi mel ne asamaan ak suuf soxna si moom saa su nekk mooy suuf si waaye asamaan si moom mooy borom kër bi kon ñi nga xam ne ñoom di féetewoo suuf gi mooy soxna yi te loolu yëpp nag bokk ci oyof goo xam ne ñaari way dencante yi war nañ koo am bokk na ci kenn ku nekk xam aqi moroomam ba man ko jox bokk na ci ñàkk a mer bañ faa am ndax soo oyofee xam àq te gaaw a mer yow doo joxe li la war waaye boo gaawuta mer nag li nga indi danga koy mën a exposer bokk na ci di jàkkaarloog sa borom kër di bañ a am kersa boobu tamit point bu am solo la ci diggante ñaari way dencante yi ndax kersa googu day tax ñett yi jàll doo ko mën a récupérer macha allah bokk na ci ñàkk am kersa ci biir néeg bi waaye nga doon nit nag koo xam ne day téye aw làmmiñam ci li muy jëf ci biir néeg bi lu dul kim ko seqal macha allah bokk na ci nga am sutura ci lépp looy def waaye nag lépp loo dugal ci biir néeg bi foofa tamit la fay mën a am rek mooy la fay xew nga xam ne fii lay xewe waaye xewaluma ko ci lu araam xewaluma ko ci loo xam ne dafa daganul ci man waaye dama ko xewal ci loo xam ne suñ boroom ko daganal ci ñun ñaar te point boobu di xew ci biir néeg bi muy ñaari yëg-yëg yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom am nañ ko yëg-yëg yooyu moom lañ lay fegaloo bu dee góor ne soo ko commencé di ko yëg mu dem ba di la sonal utal fukk jigéen joo baax joo xam ne moom nga bëgg ba takk ko ba loola tey buy manifesté wu di nga am koo xam ne sañ nga ko faa def naka noona jigéen ji tamit xool boroom kër bu mu bëgg ba tey yëg-yëg boobu su ko ñëwalee day am koo xam ne macha allah fa la koy saña def wala fa la koy saña demandé kon loolu dafa am lu ko ëmb pour ñu def nag tomb yi ñu fi wax mooy jigéen ci biir néegu sëyam dina am ngànnaay yu rëy yi bi ci njëkk mooy jigéen joo xam ne jongewul jonge nag ay point la mooy dafa am tomb bu nekk ak fu jonge di fëlle macha allah da ngay gis jigéen joo xam ne yaram bi ci boppam moo jonge
yaram mi moo bàyyi maanaam lum ci sol day rafet maanaam nga gis ne jigéen ay bëtam ci boppam daa jonge ndax am na num koy piise ak num koy bàyyee am na num koy xoole am na nu muy def kanamam mu ànd ak gémmiñam ak i tuñam bu taxawee ci kanamu borom këram loolu borom kër ba da koy nam xeetu jonge la am na waxin boo xam ne boo ko tëggee sa borom kër da lay déglu lum def lum jàppoon da koy bàyyi ndax dafa bokk ci liy maas ci biir xolam li yee liy nelaw ci moom jigéen jooju am lu mel noonu kooku point bi ñuy wax mooy point secret code secret ba ngi noonu kon bu ñu ñëwaatee ci beneen point jonge bi mooy bokk na ci jonge nga bañ di mer jigéen ji la gën di jonge mooy ki nga xam ne du mere borom këram xam nga mën ngaa mer te kenn du ko xam loolu dafa bokk ci jigéen ñi mën a encaisser jigéen bu mënee encaisser ci biir néegu sëyam mer mi ci meram kenn du ko xam dañ naan kii du mer fekk na day mer de mais dafa am boîte bu mu koy def nga xam ne encaisser lay def moom maanaam borom kër bi ci boppam la mënta jàppal ne fii mer war na fee mën a am déedéet mais dañ naan bu mënta ñàkk ndax nag bañ ak làmmiñ ñoo dëkk dañuy tase kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel bokk na ci jonge dëgg nga bañ di mere sa borom kër lu bari ndax soo ko meree dafay indi ay conséquences yi gën a fort ci biir néeg bi mere mooy dagg lépp lu nekk ci biir néeg bi kenn duutu communiquer kenn duutu marche yëg-yëg boobu ku ko ci yëg danga ko denc ndax ñaar ñi ko war a joxante kenn ku ne ngi pat mere sa moroom problème boobu moo am ci biir néeg bi moo tax mer bu duggee ci biir néeg bi rek mooy dagg na lépp li ñuy wax sëy ba te jigéen joo gis muy mer lu bari day dem ba day soof borom këram jigéen joo gis muy mer lu bari day dem ba ay filingam ak ay mouvement mooy ay xarakaam ay kàddoom ay feemam yooyu yëpp day dem ba sëriñ bi doonoon na lu koy bëgg a dajale ba nga xam ne da koy yóbbe tranquillité goo xam du ko mën a am ci moom te tey am na góor ñoo xam ne dem nañ jigéen di ko sàggane ba sa borom kër am tranquillité ci yow da ngay gis jigéen joo xam ne mi ngi ci biir kër de waaye moom bu ayee sëriñ bi du ko jaral dara xam nga lu muy séentu danaan lu ñëw baax na est-ce que sax buy ñëw di indaale mer ndax mer la gën a xam ci moom te mer mooy li gën a danger ci ñaari way dencante ndax seytaane saa bu tabbee moom kontaan na il faut mu jël kenn ki indil ko sikki sàkka bopp mu paas ko xol cër yi di téye seen bopp ñoom ñaari yooyu bu pensé ci xel mi jàll ci xol bi cër yi ñooy téye seen bopp ci yow tey buñ tëddee ci lal bi kenn du laal kenn boo génnee am sa yitte yooyu doxi kenn du woo kenn boo ñëwee dugg ci kër gi da nga romb ki nga xam ne mooy sa soxna du siggi sa xool la ndax la mer moo koy def mer day yegg foo xam ne day jéggi dayoo moo tax mer soxna si nee na man mer dama koy muslu ndax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee bi ko shabab bi laajee lan nga bay dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko ñett yoon mën na ko bul mer te mer booba am na yeneen yum ko mën a dénk mënoon na ko wax julli mënoon na ko wax zakka mënoon na ko wax yeneen mais def na ko bul mer kon mer li muy gàllankoor dina gàllankoor diggante borom kër ak soxnaam day gàllankoor ak jaamu yàlla day fenqale nga duutoo am nit ñi wala nit ñi duutuñu sawar ci yow day demit ba jox la jikko boo xam ne ñëpp lay ragal kenn ku ne di fait attention ci say mbir ndax lan sa gaaw a mer moo tax mer mooy jikko bi yées ci jigéen juy sëy ci biir néegu sëy bi kooku daf koy war di dàq ci lu mu man pour bañ mu am digganteem ak sëriñ bi ndax soxna si nga xam dafa nekk ci biir kër gi te du mer la wala buy mer doonul nit ki il faut nga am lu lay naqari mais daf ko mën a encaisser man koo am nu mu koy muuree ba borom këram du ko xam ndax li tax ñu wax leen ne boo mënul loolu sëy bi du neex mooy nit a ngi ci kër ay njëkkeem ak i goroom sonal ko bu borom këram xëyee den ko sànni kaddu yoo xam ne ci biir kër gi muy muñaale te mooy togg mooy yekk mooy fën mooy def lépp moo nekk ak ñoom mais yooyu kaddu ku jonge du ko wax borom këram il faut yow yaa ko naan mooy dëriix yi nekk ci biir néeg yi biir kër yi loolu jéeg bu ko dul wan foo jaar dem problème ndax ki ngay boole ñi ngi koy booleel dañ koo jege te nag am na ci xeetu bëgg yoo xam ne ci ñoom bu yëgee ne ñi ngi lay teg tamit li la naqari
mu jàkkaarloo ki nga xam ne moom la bëgg te lii nelaw ci yaramam moo koy yee kooku buy chargé ci xolam naqar bu ñëwee fan lay seerloo duutu mën a nekk. am na jigéen ñoo xam dañoo mën a téye li leen naqari ba kenn du ko xam donte nag la koy saafara nga koy moytu mooy nga dem nag di ko wax ak keneen loolee la naqari utal koo xam ne référence la nga ñëw toog waxtaan ak moom xam nga waxtaan ba li nekk ci yow génn nekkul ne dangaa dem di weeri déedéet danga ñëw ngir séddoo li nekk ci yow ndax xol boo ko dee bloqué moom bu demee ba bloqueel boppam moom ba fees ba mën a tuta tourner day tuuru tuuraay boobu mën naa tuuroo nu la neex waaye mën naa tuuroo noo xam ne du la neex loolee nag ngay jël nag séddoo ko ak koo wóolu waaye nit ki tamit buy seet ka muy séddoonteel day xool ba xam yan màndargay victoire la am ci biir néegu sëy ba pare nga doog a wax loola nga doog koo wóolu ndax màndarga ya mu am mooy tax boo ko waxee loolu maanaam da koy attan ba pare dina la ci digal loo xam daf lay jariñ ndax moom ba mu toogee ba léegi jógul waaye la ko fa dij dina la ko wax boo àndee koo xam ne nag sëy ba mu cay dem nekkul woon 100% moom sëyam 50-50 la ko doon def kon 50-50 la lay digal boo demee koo xam ne moom seet siwul dafa seey si kooku nam def ba seey ca kër ga rek la lay digal kooku nag la ñuy waxal ndax kooku foo ko fekk li muy enquête sa dëgg am na yoo xam ne bu dee dem ci xolub sëriñ bi da ngeen di dem ba yéen ñaar da ngeen di am problème ndax da ngeen am féewaloo ci seen biir da ngeen am ñàkk déggante ci seen biir da ngeen dem bañ fëkk sa boroom kër féetewoo ko mooy liy xew ci biir kër yi te loolu yëpp jigéen ji nga xam ne dafa bindoo boole boroom këram kooku moo koy am boole boobu jikko la beneen bu topp ci mer ndax nit ki mën a mer day boole te boo boolee yàqu la nga boole moom du defar li muy yàq moo ëpp li muy defar moo tax yenn saa yi yenn jigéen ñi seen ak jonge day des góor day jóge ca biti ñëw bëgg a dallu ci yow dallu ci sa jëmm ndax looloo koy màndi loolu la soxla li ci biti yépp am na ko ba mu des jëmm jooju mu jàkkaar lool lan la war a nuur ci moom ba xam ko nga ñëw di ko nettali nekk ci biir kër gi histoire bi nga xam ne xew na yaa ngi coupé léppam loo xam ne bànneex la woon bu mu am ci soxnaam ndax ñi ngi koy booleel dañoo cher ci moom nekk ay responsabilité ci moom te mu jóg dal ci seen kaw du doonul lu koy arrangé mais yenn saa yi gis góor def ko daf koy rëccu booba naxante ak yow mooy li gën moo tax benn couple nee na man dama meroog sama goro daf maa wax loo xam ne lu metti la nee na ma dem noppi moom sama goro mu dem boole maag sama borom kër nee na avant muy wàcc moom mu ñëw man maa ngi defar sama néeg sañse def li jigéen di def lépp di xaar sama borom kër masque bépp naqar boo xamante ne am naa ko ci kër gi ndax xam ne man maay sëy te kii ñëwit aajawul bëggul ay problème ndax ca la jógee kon léegi man naa def sama devoir en tant que jigéen naa def sama devoir ndax jógeeg jigéen bokk na ci nga yendooy naqar te bu sa borom kër ñëwee du ko xam mais naqar yooyu nga yend wala yiñ lay teg loolu day dem ba nit ñi ñoo la koy waxal te doo ci sonn wala yàlla ñëw akub atteem teg ko ñu ne sa jabar dundoon na lii wala am ku yokk ci biir kër gi ñëw moom du ko mën a supporter mu weer lépp ñëpp gisandoo ko moo tax jàmbaar yi foofu lañu wutantee jigéen ñi dañoo wutente ci muñ jikko bi nga xam ne moo fondement sëy bi te moo koy yiir ku ne bàyyi ko xel mooy bouton bi nga xam ne ku ko amul mënoo dékku sëy bi muy muñ ndax kat fa la suñ borom subhanahu wa taala bokk li ngay gis ci biir kër gi yépp boo mënta muñ doo ko man mais encaissé moomu jiitu nag da ngay encaissé li ngay encaissé boo koy dugal ci biir muñ la fay fekk mu téyel la ko waaye muñ te yàlla tax moo koy téye nag waaye bu fekkee muñ ngir nit ñi la day deñ ndax saa boo noppee ci nit ñi noppi ci yow bu dee muñu ñàkk pexe day deñ ndax muñu ñàkk pexe pertement la doo am ci kenn benn rendement boo xam ne danga ko am kon loolu tamit ñu bàyyi ñetti xeeti muñ yooyu lii attan yooyu ngay gis ci biir kër gi di ko mën a noppi waale di jël relation bi nga war a seq ak sa borom kër nga man ko loolu xol buy encaissé te yàlla tax moo koy attan ak gëm goo xamante ne gëm nga ko borom bi subhaanahu wa taala da mi ngi gis lépp waaye moom rek tax may muñ gi bu la nattee foofu rek sëy bi day normal lu tax mooy danga koo aj ci gëm yàlla dara lu koy gën a féete kaw amul mais loo ci aj day oyof moo tax nit ki buñ ko jàngalul diineem ñu doog koo bàyyi
ñu takk ko fu mu jaar dina def erreur yoo xam ne ku ko fa fekk da koy yedd ndax ñaari waajur ya ko meññi ci diine lañ leen xam ci yar lañ am ci lañ leen yar kenn mësul leen a dégg ñoom ñaar ñëpp ba ñu toogee ba léegi kenn jógu ci mus ñoo dégg seeni problème moo na ñi ngi ko doon am mais yarub diine ba feesoon ci ñoom moo taxoon kenn amu ci woon wàll luñ masaana am dañ koy régler ci seen biir néegu sëy ndax seen kenoy diine jiñ jàng ci lañuy teg di ko ci régler kon loolu tamit yarub diine foofu lay xaar waaye bu fekkee yow sa ñaari waajur yaru nañ ci diine te yaruñu la ci yow ci sëy yaruñu la ci muñ yaruñu la ci tomb yi ñu wax ci biir sëy bi il faut nga am ko ci yi passé ni loolu bu amul buñ la yóbboo nga dem ci kërit lang fay jariñ du bari waaye lang fay sonle mooy li ëpp kon il faut nga xam point yi nga xam ne moom lañ wax ne lii kat il faut nga ëmb ko ci biir néegu sëy bi dooga am point dooga am nag li ñuy wax espace boo xam ne bu yaatu lay doon te jigéen da ko soxla muy jonge nag ci borom këram ndax yooyu bu fekkee mën nga koo muñ rek jonge gi day génn normal ndax boo koy def naturel ngay àndal am na jonge yoo xam ne dañuy jongelu ak jonge bokkuñu ki jonge macha allah tabarakallah dafay bari lool yoo xam ne du ko bàyyi xel ki jonge dëgg du ñaaw njort ndax booy ñaaw njort di yàq lépp loo doon xalaat ci sëriñ bi day yàq tamit lépp loo bëggoon ci sëriñ bi day yàq tamit mbëggeel da koy wàññi ba mel na luy seey yàlla nañ ci yàlla musal ndax nit ki lu mu ñaaw njortu ci nit rek maanaam naturelu doomu aadama day dem ba duutu luy indi mooy ñàkk koo wóolu te ñàkk kóolute ci sa borom kër bokk na ci pertement bi gën a rëy ndax ñàkk kóolute fu mu samp duutoo nekk normal te doo mën a def loo xamante ne bii luy réussir lay doon ndax boo yëkkatee dara nar ko koo defal sax danga naan kii moom de nangam jëm doon def kii de ba ma defee nangam kii ba ma waxee naam kii de jaratu ko naa ko bàyyi yooyu mu lay indil mooy dem ba indi ay diggante ak i tongo yu yàgg yoo xam ne duutoo ko man mooy indi nga soof borom kër bi ba duutu bëgg wala sax mu indi nga soof yow soxna si soof nga soof ko yow ci sa bopp yow borom kër bi ndax jonge moom ñaar ñëpp ko moom yooyu tamit lu ñu war a éviter ci biir kër yi la ndax ñun ñoo ngi ci ab bu ñuy waxtaan nag dañuy seet waxtaan wa kenn ku ne day dem déglu xool lu mu nekkul li mu nekk mu yokk ko li mu nekkul moom mu daal di ci nekk parce que yéene nag la ma dégg na ma daal ko essayer moo tax soxna si ne man de wax dëgg yàlla mënuma meroo ak sama borom kër luy toll 5 minutes nee na loolu ba may sëy di doog a ñëw benn affaire bu ma def rek mu ñëw yuuxu ma nee na mën a tekk mu ak gën a yuuxu waaw nee na ramaas toog ba yàgg rek mu yëkkati tànk bi na ma ko teel nee na ma dëngalu mel na ku daanu nee na jógaat diju nee na mu daal ne groupe ci suuf nee na di ma yër ni ma yow lan moo tax nga noppi ma ne ko kii wax dafa am cër boo xam ne yàlla moo ko jox ci man ma di ko seetaan ba xam moom li muy def nii naturel la wala daf koo ñëwal mu ne ko dañoo toll ci xamante jikko kon jikko yii di ñëw nii dama koy nangu te kenn du ko yëg yow yaa yëkkati sa kàddu waaye man duma yëkkati sama kàddu ndax man maa ñëw ngir sàkku ki may sàkku laa bëgg a xam yan peeri jikko la am yëg naa ne yow lii boo meree nii ngay mel récupéré naa su ma paree dinaa xam bu ëllëgee lan mooy tax ba mer mi du ñëw ndax lii bañ maa daal moo tax ma ne pat ñaareel bi dama laa delloo kàddu gi la borom bi jox ndax bu dee yuuxu rek jigéen kenn dàq ko waaye foo fekk jigéen joo xam ne bu borom kër bi yuuxoo di ko xas mu yuuxu moom tamit topp ci bu yàggee borom kër bi dina ko def loo xam ne moom dafa néew doole waaye am na jigéen ñoo xam ne kàddu la ñuy mottali ko léegi na def na tekk di ko déglu mu ne ko lii day tax waxuma ndax yaay ki ma saña taxaw wax ma loo xam ne ku ma ko waxoon tey ñu xeex yaay ki nga xam ne yow soo waxee waruma tontu yaay ki nga xam ne waruma yëkkati sama kàddu ci sa kaw kàddu kon bu fekkee yaa moom kàddu googu suñ borom dénk la ko te yow nii nga koy pratiquer maanaam yow nii nga koy defee ci jigéen danga kaa war a yuuxu danga war a fàdd mu dem noonu la ko sa diine maye lool nga jàng man nag li ma jàng ak li nga jàng dafa bokkul dañ na góor nanga ko jox kàddoom ba mat sëkk waaye bul yëkkati sa kàddu ci sa kaw kàddu borom kër mais borom kër bi maa ngi doog a dajeeg moom xam naa ne nit ku mel nii la
man boo lëgee man doo yegg si fii ndax maa koy arrêté ndax lii indi lii laa dul nangooti mu ñëw kooku bokk na ci jonge nit ki bu fekkente ne am na benn tomb muy benn jikko boo gis ci sa borom kër bu ko bàyyi muy law mais dagg ko ca saasa la xale ba ne woon jàkk yaay ji na ko dóor yi metti na de waaye dinaa dagg sama yar damm ko mu ne ko danga koo man mu ne ko aha kay ndax ku deful luñ lay dóore duñ fàq yar ba di la ca dóor kooka damm na ab yaram kon jigéen noonu lay mel am na lu góor ñi di mel ak nit ñi fan manifesté woo ci biir kër yi jigéen a leen koy may dafa am comportement jigéen bu war a wàcc ci biir kër gi yarkat bu mag boobu dafa war a am ay comportement yu muy séq ak borom këram am na yenn xeeti kaddu yoo xam ne boo ko dee wax góor mënu laa dépassé danga koo baare ndax kaddu ya day teggi ne am àq lool ci biir yëg tamit ne kii di wax sama kilifa la maanaam da cay yëgaale baatub kilifa buy xalam ca biir moo tax yooyu tomb bu amee ci biir néegu sëy bi bu ñu bëggee ñëw nag ba xam yii ñu wax yii passé ci audio bii nii léena yooyu moo ñuy permettre nag ñu mën a am nag keppaar gu ñuy féexloo te nag sëy yi il faut ñu am foo xam ne dañ fay féexalante ñaari way dencante yi ndax ci biir waxtaan boobu ak féexalante boobu ci la bànneex bi di juddoo bay wër sa yaram ba man la waaye bu fekkente ne yow amoo jàmm fan la bànneex di jaar bu fekkee amoo jàmm ak sa borom kër fan ngay jaar ba indil ko ba jël xelam samp ko fi nga soxla déedéet mënul nekk néegu sëy il faut mu am li ñuy wax rendre compte boo xam ne waxtaan lay doon te mbégte moomu di génn wala mbégte mi xol mën a yëg ba sànne ko cër yi yaram sànne ko cër yi mi ngi jóge ci waxtaan ndax da ngay dégg ñu ne kaddu jigéen maanaam awra la lu tax mooy dafa am sentiment yi ciy génn yoo xam ne boo ko waxee góor goo xam ne takku la am na lu muy yëg waaye soo ko waxee góor gu la takk moom sentiment yi da koy sañ kam jàkkaar loolu lay xëcc ndax lan moo ko moom waaye bu fekkee nag may ñu la ko danga ko romb rek muy bànneexu ca sa kàddu yooyee loolu yëpp ay bàkkaar la yow mi ko def ak moom mi ko déglu kon loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel ne loolu mooy indi sentiment ay kàddu ñu ne tamit yaram bi bokk na ci yaram bi nga defar ba mu rafet dem di ko won keneen wala nga exposé ko ci mbedd mi maanaam taar boobee ñu séen moo tax góor ga bàyyi la muy def samp la muy def taxaw di la xool ba nga jàll tàqali ko naag sago loola mooy bakkaar ba moom tamit yaa ngi mel na ku njaalo waaw te njaalo lay doon sax ndax bu demee defi ko feneen rek yow bakkaar booba am nga ci ndax yow yaa fi romb yaa mel noonu moo tax ñuy bëgg jigéenu jullit bi di muur yaramam lépp bam daj ku dul borom këram léegi ba ñu waxee loolu nag maanaam jonge gi war a am dëgg ci biir néegi am na ci ñoo xam ne ci jigéen ñi dafa des ndax jigéen ñi dafa am xeeti góor yi nekk ci biir kër mooy dafa am góor ñoo xam ne noppi nañ waaye dañoo bëgg ku leen di jax-jaxee loolu am na noppi nañ ci seeni kàddu ak seen kàddu seeni wax bariwul mais nag loo leen dóor ñu fayu xam nañ ak maanaam soo ñëwee bëgg a exposer dara ci biir néeg bi xëcc sa néeg orne ba mu jekk yow ci sa bopp nga mat sëkk jigéen mat sëkk seytaane booy wax ak ñoom communication du question làmmiñ dong déedéet da ngay dégg ku ne man sama jëkkër du wax ak man déedéet mi ngi wax ak yow communication du làmmiñ kese mooy wax communication ay xarakaat muy ay yëngatu yow yaa ngi ñëw fekk sa jabar taxaw nga doxee ko ginnaaw lëngu ko fóon ko loolu dangaa waxa waxoo di dangaa jëf dégg nga benn yaa ngi ñëw fekk sa jabar di nelaw nga fexe ba yeeku moo ne waxoo da néewoo ko tàpp naan ko jógal yeewul déedéet dafa am yeneen xarakaat yoo doon def ba far mu yeewu leneen xew ca jabar ja tamit ak jongeem ak xam borom këram li mu bëgg li mu lay laaj xaaroo mu ci wax kàddoom muy aw ci kàddu gi il faut mu ne nangam ji de laa soxla am na jigéen ñoo xam ne loolu la ñuy xaar déedéet loolu mu def noonu communication la ñëw xëcc bunt bi tëj ñëw toog tëdd sa kaw loolu communication bu lay wan ne kii am na lu mu soxla yow tamit nga doon jigéen ju mat sëkk saa su nekk du la bett jigéen kenn waru koo bett jigéen bu demee bay nelaw sax daa war a sangu ba set sol siram bu nooy lalub dorobam bu baax taal xetam gu neex bombu yaramam bëkk ci këpp sa bakkan doo ko bëgg a dindi nga tëdd waaye dawal ma jigéen ji nga xam ne na mu jógee ca bitti noonu lay tëddee ci lalam te xamoo ba xam yow sa borom kër fan la toll ak lan la namm ak bu ñëwee num lay fekki
mais dafa am jigéen ñoo xam ne feeg neewoo leen tey samedi de bëgg naa lii ak lii ak lii il faut seen jëkkër yi ñooy lim góor danga koy jekku ba bu narul woon dara sax daf koy def moo tax soxna si nee na man sama jëkkër daf ne suba ak jàmm 8h ma dem waaw 8h laay dem suba ak jàmm suba moom 8h laay xëy nee na mu ne gees ne ko wallaay bu la neexee waaye nag am na loo xam ne bu yëngoo day am na ñoo xam ne duñ dem mun ko moo lu man di yëngu rek suba moom 8h laay dem incha allah gis nga góor nee na bi mu yeewoo ba sangu ba pare daan ne defaral ma ndékki ma ne ko ndékki mu ne ma waaw nee na ma ne ko waa xaaral ma ñëw defar naa ndékki ba pare de mbokki jullit yi ba teg ko ci samay plat ba muur samay napp teg sama sa table à manger bu baax mu fees dell lépp ca ma xëcc sama saal tëj fa ma ko doon yeewee foofee ma ñëw di ko yee dugg naa ci salle de bain ba mel na ma neex ndax man booba soxla naa ginnaaw fajar ndax xam ngeen ne nelaw yi ginnaaw fajar kilifa dëgg sax ginnaaw fajar mooy dox ginnaaw fajar lu mat a bàyyi xel la ndax julli sa julli gi nekk normal ñaan nga def nga say azkar day naajee xëy 10h lay dem waa ginnaaw fajar ba 10h ñaata waxtu la foofa jigéen dafay féexloo keppaarug féexlu gu maga nga foofe ci eerub suba teel bi waaye nga xaw fa oyofalal sëriñ bi ba nelaw yooyu noonu bu ko fëkkee boo ci waxul du jóg te lépp mi ngi jógee ci yëlëb yaram mi bam oyof nee na ma daal di ñëw rek xëcc sama buntu daal di defaat sama tuuti rek fubale nag néeg bi waaye yow maa ngi la ko takkal kurus yu mag nag da ko bëgg yu dijj yooyu nee na moom laa takk rek mu te ci tegg loxoom ne ma ne ko tamit neex pour yow kese la de te xam naa ne mën na laa yee ci sa nelaw yi ndax dafa tar te am na lu ma bëgg kii klaxonné xam nga ko mu ne ko ah kay lu mu bëgg rek loola lañ koy defal kon xam nga kooka génn na ca la mu waxoon loolu jigéen rek ko man ci borom këram kon bu mer mi dee am loolu du am ku bari looy mer yooyu piège doo ko am ci sa borom kër du la ko may sax mais ki nga xamante ne moom foo ko fekk moom ma ngay def yëf yoo xam ne day jëriñ borom kër bi moom ma ngi cay mbiram ndax borom kër yi da nga leen gis ñoom 7h la ñuy xëy ba 7h ci ngoon la ñuy wàcc bu ñëwee coono gi ñuy àndal bu fekkante ne nag yor nañ koo xamante ne bii macha allah ci tabarakallah ak jongeem dafa nekk ci cokkaas ak kolaas te da koy am lu tax mooy dafa xam fi muy jaar waayam te dafa xam heure yim ko koy jox ndax am na yenn heure yoo xam ne boo ci exposé woon leneen sëriñ bi du la ci tontu ndax loolu bokk na ci li koy manquel ci liggéeyam wala mu koy manquel ci famille jëm wala mu koy tardeel ci ay heure am loolu tamit jigéen ji jonge day xam ay heure ak étape yi nga xam ne bu nee jàkk borom këram lu mu ci exposé daf koy am ndax heure yi ca boppam nga xam kon loolu bokk na ci jonge nga xam loolu ci sa borom kër ndax yenn saa yi nga dégg ku naan man de sama borom kër maa bëggoon nangam ak nangam waaye defaluma ko foofu la ma romb maag 100 mètres waaw ndax fi nga ko tegee moo ko arrangé wul te am na loo xam ne su ko tardé nit ñi di leen ko ci yedd moo tax jigéen ñi dafa war a xam yan point la mën a jotee borom këram mu jox ko temps ba mu bëgg te jàmm rek ciy mujj kii nag nee na man sama borom kër daf ma daa tere sax ma fekk ko bureau liggéeyukaayam ndax man dama am nu ma mel gis ngeen jigéen ñi foofu lañ rawante mu ne moom ci boppam rek bu ñëwee ay waxinam rek maanaam nuyoom rek borom këram da ko daa wax ne dama lay ñaan rek ngay bañ de yegsi ci bureau bi ndax soo ñëwee ci bureau bi amul saa boo fi duggee dinaa bàyyi sama liggéey yóbbu la ba ca kër ga te loolu yow su ma la laajee ne yow lii ma def nii yow yaa tax ma def ko danga naan ma man mii yëguma ko man defuma fa dara di ba may ñëw dama toog ak yow yaa ngi toog ci sa bureau maa ngi toog sa chaise bi di wax ak yow dama laa soxla woon nanga mu ne ko loo soxlaa si maa ngi lay ñaan nga yëkkati sa téléphone wax ma ko bu ko defee ma yónni kenn ci bureau bi mu indil la ko wala sax ma seet neneen noo def ba jot ci ndax yow ci say bopp maanaam bu ma la dee dégg du garaaw waaye yow su ma la gisee rek gis nga kooku dafa fexe ba li nga xam ne mooy code secret borom këram mooy mu ñàkk koo gis waaye saa bu ko gisee mu am lu mu bëgg waa kooku buy wujjee kenn ci kër gi dina yàq ay jàmbur ba tàyyi te du ko yëg lu tax muy amul benn jigéen bu set bu jonge bu xam jëkkëram nekk ne ayowuma tax du sangu du solu déedéet da ngay gis saa ñëw dañ naan moom de bu soloo yàqal na kay ak ayam déedéet
mais ayewuma sama borom kër mais aye nuyu bi may nuyu wàcc fekk gi may wàcc fekk ci buy kër gi day tax man may daw sama moroom ba duma sangu duma solu duma defar sama néeg duma xeeñ lu neex déedéet même bu fa sa jëkkër nekkul naturel la war a doon mooy wàcc rek di da nga dem dugg ci saal ba nuyu ko bu may nuyoo ji damay sol lu set lu rafet luy tee ndax lan man tamit ginnaaw suba may aye ku nekk danga koy defee ku mu naqari nga def na nga def moo tax da ngay gis jigéen ju ragal joo xam ne bu keneen ki aye day dem moom mer na ba nga xam ne du ko jaral sangu sax sangu boobee déedéet danaan man doog may tëdd sama néeg du ko jaral laali sax lalub dorob bu baax danaan déedéet man nekku fi tey man maa fi ne dafa am loo xam ne sa yaram bii soo ko dee dundal day doon yaram woo xam ne day gëm boppam frais teg ci nag fresh la ko xale yi di waxe pare bu yàgg ndax bu fi sëñ bi nekkul yaa ngi koy noppal te yaa ngi koy toppatoo énergie bi sëñ bi yóbbaale buy ñëw day fekkaat mu fees dell luy tax yow ci sa bopp yaa koy feesal kooku jigéen ji jonge la ndax bu dee dorob bu baax moom yaram bi da ko iñaanewul sër yi nooy yi ñi keroog la gën a mën a ràcc yaramam noppal ko jël élan ba xam ne bu sëriñ bi ñëwee da koy préparer ak ay dañ koy préparer de kenn du jóg rek di ko engagé koo gis mu def ko du nam ko bëgge du ko ni amee il faut nga yor say bagage yi jigéen il faut nga jël sa xol bii ne tey dama aye sama borom kër yëgal ko xol yëgal ko yaram yëgal ko xel ñoom ñëpp bu ñëwee ci ay gi maanaam li sëñ bi bëggoon da koy am te nag du la yemale kenn lu dul ki def li nga def loolu tamit am na ci biir kër yi nee na moo tax ba mu ma meree nag waaw kay baay keroo junjoon naa ko booba xista bi ma doon nettali mënuma ko woon ndax amoon na lu tax lu ma nekkoon nee na mu mere ma mu mat une semaine nee na ma julli tisbaar ba pare ñaan samay ñaan nee na dugg ci sama néeg bi ca fajar laa jógoon ndax nekku fi waaye man maa aye bis boobu ma ne tey jii nag ci ajjuma ji lay jeex ndax nag sama borom kër bi tàmmal lu ma lii de te dama koo namm nag lu ma ci xamul maa ngi koy gis de gis nga nammeelub gis ak nammeelub biir jëmm bokkuñu nit mën nga koo namm nii ci gis ko waaye am na ñoo xam ne nammeelub biir xol bokkul ak nammeelub giseel nee na ma ne sama jëkkër ji nag dama koo namm waaye tey lay jeex moo tax gis nga jigéen dëgg ju jonge fees dell ak i matukaayam bis bu yëngalee kenn du ko jubóole moom du bari luñ koy di ci ab saal di woo ay paaki mag ñu naan wax leen kii luñ jotee déedéet foo ko fekk rek jigéen ja dese naa jonge bokk na ci jonge nga fexe ba kenn du la dij te loo bëgg a lijjanti ci sa jëkkër lijjanti ko waaye la koy maye nag boo ko amul foo toll dañ lay atte te foo toll di yanu say bagage nit ñi di dugg ci sa sëy ñu koy lawee te doo dem waaye dafa am lu sëy aajo muy ay matukaay yi nekk ci biir néeg bi muy bonheur yi sëy yeeg féeruus yi dox ci mbëggeel ak yi nga xam ne moo koy dundal jigéen ñi dañoo dem ba découragé ci koo ci wax mooy la yii man kii taluma jël portable mii ñu teg ko ci suñu kanam ba tax defatuñ dindeetuñ waxatuñ lu tax mooy dañoo jël toolu sikki sàkk monte ko ci xel yi kenn ku nekk naan sama jëkkër bu génnee day woote keneen lay dundal ma ngay wax ak diw bu ñëwee dinaa xool portable am dem nañ ba defatuñ dara lépp lañ découragé ñenn ci jigéen ñi ba góor ña découragé góor nag moom bu découragé ci yow moom dalay wan ginnaaw mut laqan gis nga man nga di def muy ree mbaa muy kaf waaye fekk yemoo ko fenn génn nga ci xolam ca bitti la lay teg te góor nag fonctionnement mooy ki ne ci biir xol bi moom fi ne bu fekkee yaa ne ci biir xol bi yaa fi ne boo nekkee ci yaram bi wala ci bitti moom bu la xësee ba génnee ci ñaar yooyu maslaa lay séq ak yow te mooy sax ñi nga xam ne dañoo jàng di ragal àq maslaa ba yépp di daw àq borom bi dong la waaye bu dee mbëggeel taxatul muy dox ci yow te moom mën naa am keneen te ñun duñ am keneen bàyyi leen xel ne saa bu ñu yoree portable yi am problème mooy moom yow kooki nga may problème bi yow munoo am keneen te moom sañ naa dem téléphoné ji keneen mbaa mu bëgg keneen mbaa mu tëdd ak keneen te yow boo ko defee def lu la sa borom tere mooy lu xaraam kon nit ki dafay fees palaasam mooy nga am jikko yi ñu wax ci vocal yi passé nga mel na jigéen ji nga xam ne jikko yi ñuy tere du ko am mais yi ñuy digle tamit danga koy am munoo nekk na ma nangam ji bëgguma ko ba pare te pare yow la war ca nangam boobee doo ko def nee na ma ne man lan laa def ba bàyyi rek muy mat une semaine te man sama jëkkër xamul lool ci man jigéen ji nag dafa nekk koo xam ne macha allah waxtaan daf koo man maanaam bu meree jëkkër ji daf koy xam ci saasi ndax loolu da ko jàngal maanaam dafa mën a kaf mën a waxtaan
bu demee bureau daf koy tashwish du ko yónnee ay vocal yu neex yoo xam ne day ñëw ne ko yow su ma jàkkaarloo yow lu tax doo wax ji nga may wax da koy mel ne da nga koy préparer maanaam da nga may jàpp sama xel mi di ko maaj ba ma yegsi te su ma yegsee yeneen ngay indiwaat yoo xamante ne du yooyu mën na ko déedéet loolu dama koo def pour foofu pour bureau bi yooyu mooy clé yi ma la jox ci fa ngay liggéey yii mooy yi ma lay jox ci biir kër gi ci ëtt bi yi ci des mooy yi ci biir néeg bi ñetti caabi yi benn bokk ci ak moroom waaye borolog bi maa ko yor Samba ba Yaasin jigéen day pare bu yàgg li coow li bari ci kër gi lépp nag am na ci loo xam ne jigéen ñi ci boppam ñoo tayyel lii di sëy te sëy metti na ngay waxee sa borom kër rek bala nga cee am juróomi kàddu yoo ko war a exposé ci guddi gi rek da nga sonn nan laa koy waxee lan laa war a wax ci guddi gi yan mbir laa war a teg yan point la ma war a fekk si loolu ab liggéey la te yenn saa yi jigéen du ko tal ndax nekk ci biti di daw booy ñëw sax maanaam sa xel mi dafay sonn sa xol bi sonn saw yaram froissé metti teg ci te góor loolu du ko encaissé de góor ku noppaloo koy encaissé koo xam ne dafa jël boppam daf ko exposé ko ci lalam exposé ko ci néegam xool lu mu war a def ak lu mu warta def lu mu war a wax ak lu mu warta wax lu mu war a togg ak lu mu warta togg nu mu war a lale ak nu mu warta lale ak nan la war a fekk armoiram ma nga ci ay siletmaam ma nga ci ay yendookaayam ay serviettam ay mbaxanaam parfum peñeem yooyu yëpp nan laa koy étaler ba bu ñëwee bu geesoo lu mu ne ana rek bu xoolee rek daj góor xamul xaaral jigéen ju tàmm xaaral dese ngaa jonge xaaral moom mooy liy tas muy liy génne fay ruusi mbëggeel yu ndaw yi ci bitti la koy génne xaaral ma ñëw ndax day dem xaaral ma ñëw dafa fekk ñu laaj la waa nangam boobu jox ma ko kirdan rek macha allah mu ne waa jotali ma kirdan foofu ndegam yaa ko denc nga defa nank man de sama kirdan daa jeex sax gis nga kirdan ni mu ñàkkee solo noonu la mën a indee problème ñu ne jox ma coton tige jox ma foofu coton tige waaye kay fompal ma sama nopp bi yaa ay de yaa ngi sieste de waaye keroog tas nga ko lu tax mooy lim la laaj joxoo ko foofu liñ ci bëgg wax mooy jigéen du manqué dara day xool yi nga xam ne sax manqué na ko moo tax bu la wanee ginnaaw aaye ci keneen demal xool ci sa néeg bi lan nga manqué lu nit di soxla ngay fouiller sa armoire fouiller say bagage yu sew fouiller sax nag say chemise de nuit fouiller say sër fouiller say daara say drap fouiller say fanaanukaay borom kër fouiller say serviette nan la demee te tey da ngay gis ko aye fégal benn serviette muy xoolewaat ba jëkkër ji ayewaat mu ñëw wekkaat ko nga defe ne góor gi xam ko da cee waxul de waaye xam na ko xam na ka nga xam ne bis bu ne bu bees tàq la koy tegal ak koo xam ne dina aye ñaari yoon ci dorobam mbaa serviette kon ñàkk pare gi ci biir néegi ak tomb yi ci nekk ñu war koo régler bari na de ndax ñoo ngi ci loolu nee na mbokk yi ma jubóog moom maa jubóole sama bopp ndax loolu laa tàmm ci sama borom kër li ma doon def dem naa ba xam na sama borom kër bu ayee ci man xel mi ci boppam sax dafay déplacé wu nee na ma ñëw defal ko benn frappé boo xam ne macha allah nee na li may wanal ne bëgg naa bi ma ñëwee sama sër bu gàtt laa sol nee na indi ko teg ko ci benn suumee teg ci sama kudd gu baax nee na ñëw jox ko te nee na mu ne ma jàkk ne ma waaw tegal nii gis ngeen góor ba tey nee na ko waa ak ni ma la ko joxe nii fii ne dama koy teg dañoo xuloo de waaye mi ngi ci biir néegam mi ngi juboole boppam mu ne ko waaw tegal wala nga jox ma ko rek loolu la ko wax tegal wala nga jox ma ko nee na ma ne ko loo ci bëgg ba defal la ko mu ne ma seetal yow loo ma ci bëggal gis nga kàddu gi seetal noo ma ko bëggee joxe nga joxe ma ko noonu noo ma ko joxe rek dinaa ko jël kon xam nga góor gi ñi ngi communiquer bu neex ñi ngi juboo waaye ñi ngi wax nan la ñuy juboowee te boo xoolee foofu jàngal ne ko ne def nga li la war ndax bi ma la nee jàkk xam naa ne xel na jigéen ju pare nga man ngay xaar waaye bi nga ñëwee di ñëwaale di wanewaale benn charmante boo xam ne il faut ma xam ne dangaa bëgg a wax ak man tamit teg naa li ma yoroon wéeru ci ñaari njëgënaay nga ñëw jox ma frappé bi mën a la tegal mais naan nga ba ne ma wax dëgg yàlla nu ma koy tegee ak ni ma la ko joxee doo ko nangu nga ne ko mu ne la déedéet tegal wala nga jox ma ko ci ni ma ko bëgg a joxee kon góor gi tontu na la ne la lii nga def ni am na lu tax nga def ko kon ñëwal defal ko sa bopp moo tax jigéen tamit bu amul déggukaay ci li jëkkëram de xalam maanaam kooku pour mu composer ak jëkkëram problème day am il faut nga doon ko dégg jigéen joo xam day déggal borom këram dégg ay wax am nopp bu baax bi nekk tamit koo xam ne day xalaat
ca fa nga xamee ne man maa fa war a ne ndax nit ki boo ko joxee muy sa borom kër nga jox ko benn frappé mu war a lekk maanaam lekk googu sax dangaa war a yëg ne diis na ci moom naa ko jox moo gën a oyof léegi nag loolu la ko woon xale bu jigéen bi daal nee na ma ne frankalaayu nag nee na frankalaayu nag doon jeeg nag na faax ci sama lal li ma yor lépp ma déposé ko ci matelas bi jàkkaarloog moom di ko seexal mbokk yi 4 kuddu laa def mu ne ma ndax doo indi ma tegal la bool bi fee wala palaat bi ma ne ko kay loo ci bëgg rek ndax yaa ma wax naa ko defee ni ma ko bëggee maa ngi la koy joxee ni ma ko bëggee te yow tamit yaa ngi koy nangu ni ma ko bëggee kon naa la ko jox boo ko bëggee mu ne ko indi ma tegal la fee. daa di teg nee na mu wëlbatiku teg rek nee na kenn ku nekk xam na borom këram bi may xëcc maa ngi sant ndax maa ngi ko yaa waaye moom dafa mel ne mooma raw gis nga bi ma ko xoolee am na 4 xef yoo xam ne xàmmee naa ko ci bëtam ne loolu bu génnee mooy kooku changé na mi ngi ci beneen monde yóbbu naa ko bu yàgg lii lu neex la ci ñaar ñi nga xam dañuy dund ci biir néegu sëy yi te lii bu fekkente ne bari na ci biir néegu sëy problème yi ñuy wax ni dadul am ndax góor gi ci boppam am na lum calculer ne lu bitti bi metti lu ëtt bi metti mais man su soxna si fexee ba ne karaj buntu bi man sama àjjana taxaw na loolu bu fekkoon dañ koo occuper góor ñi kon góor ñi dinañ am beneen taxawaay bu ñuy taxaw bu dul nekk di toog ñaareel bi da ngay jàpp sa boroom kër di wut lu ndaw nga di ci mer di ko bàyyi muy beru di fanaan ci saal bi di lal mer gàddu ci suuf di la romb buy liggéey boo naan ko jox ma dépense dala koy jox tegal la ci ay taabal yéen nga commencé di dund loo xamante ne yaa ngi koy jàngal wéetaay lan la ajowoo te ku wéet da ngay xalaat te ku xalaat def lu la neexul yenn saa yi nag jigéen tongoog borom këram 4 weer ñu wëlbatiku jubóog moom ñëpp jubóo la leen ñu nekkaat ci jàmm maanaam benn weer lay toog gis kum takk lu tax mooy ba nga ko bàyyee mu wéet am na lum xalaat ba nekkoon ca moom du bàyyi tàmm dem kooku mooy góor moom 4 xol la ko yàlla may mu téye leen moo tax bu dañuy wax ne bu góor dee takk am na signe yu lay won ne kii day waaj a takk soxna mooy du bëgg lu du sarse la tappaas ba nga mer ndax xam na ne mer mooy sa mbir léegi yow te soo meree danga koy bàyyi lu gudd doo nangoo wàcc te moom ji góor gi daana yëg ne soo meree moom mooy wàcc moom di la neexal sukkal la ngay doog a nangoo wàcc ndax sa diisaay yow jigéen ci léegi ba mu defee loolu xam li mu bëgg dafa ñëw recharger la tappaas rek nga daal di mer bi nga meree nag mu daal di ne waaw kay nag fas yéene na bu guddi jotee mu dugg ci saal bi moom na karañ moom tëddul nelaw bu amee siis bu mag bi ci saal bi baax na bàyyi la sa néeg ak say doom nga ne ca boo wëlbatikoo sa xol di jeex te bu munoo dem tudd ko ndax danga koo mere te mer mi yaa ko mere yaa indi mbir mi moom tey mu walla ne maa ngi bëggee keneen tuuti ngay toog mu takk ko fii nit dafay mere borom këram ba mu am 7 weer mu takk ci diggante bi ab séet nga ne tey laay dee ndeke la nga ko mere lépp ma ngay bëggee moo tax jigéen bu yewwoo wala mu doon koo xam ne ku jóngi dëgg la du créer mer da koy daw ak di gëstu loo xam ne amalu la njariñ di gëstu luñ lay nëbb day dagg ab xol tey jigéen ñu bari mooy yàq seen néegu sëy te ñu ngi woon ci jàmm bis boobu noonu ñu ko doon gëstu wallahi bañ xëyee ña nga ak seen jëkkër jàmm joo xamante ne buñ toogee di ko xalaat seen rangoo ñi day sotti ndax neex gu mu neexoon kon gëstu googu jigul jigéen góor lu mu lay nëbb rek respecté na la góor feeg mi ngi lay nëbb lu muy def mooy respecté na la te respect boobu jigéen mooy nekk ci sikki sàkkaam akuk sobam ak fiiram ba kàllati loola ba dindi ko te loola boo ko dindee xam nga loo fay fekk saa boo ko muree fekk fa góor gu fetteerlu ne la jàkk nag loo wax mu delloo la ko te boo waxee mu ne la li ma def dama ko sañ te dama koy def te moom lam sañ a def yow sañoo koo def kon il faut ñu ànd ak suñu xel yi ci biir néegi yii yépp ay point la yoo xamante ne il faut nga mokkal ko pédagogie bi doogo nag dund nag ci toolub jonge nag waaye jonge falaa yi rek ay sa borom kër ñëw nga daw laxasu ko foon fii ñëw teg lii loolu ba tey mooy jonge yi falaa waaye liy dundal jonge ci xol li nga xam ne moo ko cay saxal ba soo demee fekk ko ci sa borom kër bu la nee jàkk na sama soxna si jonge rek la def li may raye mooy dafa jonge nag mënuma koo bàyyi fekk da ko faa jëmbat waaye daf koo am moom ci boppam kon loolu lañu war a dem gëstu ji ba xam ndax desul ci biir néeg yi ba indil ñu ay problème ndax liggéey yii yépp ñun ñoo ngi ci wala nekkuñu ci ndax jikko yi nga xam ne moo ñuy may permettre ñun ñu xam suñu borom kër yi fu mu toll ndax ñun tamit ñoo ngi ci liggéey bii nga xam ne góor da koo aajowoo ndax ñoo ngi koy def ndax koo gis mu man góor borom këram rek mu respecté ko mooy dafa man góor boo ko mënee mu luyee ci yow
moom amul lum ci sikki sàkk moom ba bànneexu bakkanam la gëm ñu bari ci ñoom même ki nga xam ne sax dafa ragal yàlla sax moom tamit lu neex la bëgg góor dafa bëgg lu neex bëgg lu dal bëgg lu sedd bëgg lu noobal bëgg tamit fuñ koy yëkkatee wan ko ne ko yow yaay kilifa gi da ngay gis góor gu baax goo xam dafa mën a régler dépense am këram dara manqué wu fa soxnaam yi dara lañ manqué wul mais du am lu ko neex bu wéetee la ko fa waroon a fekk du ko fa fekk li muy liggéey du xam sax fan la ko def ñim koy def jaruñu ko ndax lañ ko waroon a defal defaluñ ko te moom mi ngi dëkk di def li ko war yow ngay dëkk di def li nga xam ne waru la kooku xol moom tamit góor googu tamit xolam day jeex tàkk comme ni jigéen di jeexee seen xol yi ngeen naan dañuy mettitlu suñu xol yi day metti am na góor ñoo xam tamit noonu la seen xol yi di mettee lan moo tax mooy ñi ko yàlla jox lépp lu man def na ko te ñoom luñ man duñ ko def manquement yooyu nekk ci biir néegi ñooy dem di nekk ci seen xol yi ba yàgg sa duutuñu jëf nga naan sama jëkkër xàmmeetuma ko xam nga lu tax xàmmeetoo ko mooy la tax nga di ko xàmmee danga koo deful jigéen saa bu découragé ci borom këram na tiit na yow pare nga yaa ngi taal bal boo xam ne du la jig mu te ci mettit ngay dëkk ndax kooku loo ko mettital mën naa fay waaye yow mënoo fay yow benn barrage nga am waaye jigéen ji nag ba tey mooy kiñ doon wax ci audio bee passé nee na man de tàmmaloon naa sama borom kër xeetu jonge boo xam ne dama daa toog di ko bind xam ngeen na kooku moom jonge ci moom la yam dafa am jigéen ñu pare de secret yi nekk ci biir kër yi ba tax ñu jot na lépp njabar la sëriñ si mënuñu lépp de dend bi ci boppam yàlla moo ko yor waaye dafa am xeeti jonge yoo xam ne jigéen da koy am góor gi buy dëkk ci moom du ko tey loolu da ngeen ko war a xam ñu war a dem seeti waat ko bàyyi portable yi nga xam ne ci lañ dëkk li ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi nit ñi koy wax amuñu solo amuñu njariñ ay bandi la yoo xamante ne bi ñoom pare nañ bu yàgg dañoo bëgg ko pare na ñoom léegi na yow bu fekkee jël nga sa waxtu yépp sa borom kër bàyyi la ci kër gi tàggul dem fekkaat la fi nga tëddoon te tiitoo te loolu am na ci ay jigéen tey jii te duñ tiit de lal bi nga xam ne dorob yi ngi ci nekkoo woon sarbet ya fa mu ko juugoon yére bi mu fanaan woon fa mu ko defoon foofa nga toog goo yëkkoo yow doo nga sab appartement même da ngay gis na jigéen joo xam ne moo ne ci kër gu mag waaye toggul yëkkul waaye néeg bu kenn du ca dugg ku cay dugg jëkkëram te bu ñëwee noonu la koy fekkaate lan moo tax mooy vocale ay yow diw sama jëkkër ji de moom fi ne dama koo xàmmeetul yow kii maa ko bett muy wax ak kii nangam li nga xam ne moom ngeen jël posté ko ci seen xel yi mooy góor benn maktab la rek góor ab téere la bu mag neeneen saa boo lemmee gis kaddu goy wër te xamoo noo koy waxee boo demee ci góor danga ko gis te boo ko gisee am lo naqari ndax ñun loola duñu arrangé bëgguñu ko kon lu tax ñuy seet ki nga xam ne moo gën a ñàkk a jonge nag mooy ki nga xam day gëstu borom kër bi fu mu teg tànkam mu teg ko fa lu mu wax mu lijjanti ko day dem sax bay nelaw bëccëg génn bàyyi borom kër bi mu ne ci biir jël téléphone am di wax mu jël nopp bi taf ko ci buntu bi xoola boobu coono te nga mënoon a dem jël sa yaram wi déposé ko ca lal ba nelaw bëccëg ba màndi teel a yeew ci takkusaan gi sangu sañselu dara jarul filaale ba mu neex bu la tàgg woon ne la dama am sama benn kër xarit bu may dem sax daf koy fomm góor a ngi toog ci lal soxna si nee na man biñ koy jox rendez-vous 12:30 moo jot mi ngi toog ci salle bi maa ngi koy dégg mais corrigé wu ma ko ni ma ko corrigé mooy damaa ñëw téye ko te néewu ma ko bul dem moo tax góor boo naan waaw maa ngi def sama ataaya maa ngi togg sama añ maa ngi njar nga naan dangay dem di ko fi bàyyi ñàkkul looy wut xoolal ma yooyu wax yu ndaw déedéet jigéen ji defewu ko noonu de nee na dama bàyyi ba dégg ne joxante nañ rendez-vous waaye rendez-vous bi nag xawma kum jox rendez-vous mais man dégg naa ko mu naan ko bu 5h30 jotee dinaa génn kër gi après ñu daje waxtaan ndeke sax ab xaritam la man bi mu ñëwee ba nettali ma bi ma defee sama pause ba pare nag ci la ma doon nettali nag ci la ma doon wax nag kim naroon a dem man tamit bi ma ñëwee dama ko won ne yëgu ma ne yow joxe nga rendez-vous ni ma ko wanee mbokk yi mooy dafa bëgg ataaya brada xam nga ataaya mën naa bari te du bokk am na ñuy ataaya def ci tarmus am na ñoo xam ne dañuy jël ataaya ji dugal ci tarmus sotti ci ndox def naana am na ñoo xam dañuy teg brada bi suñ suuree añ muy baax ñu fuural kaas ataaya yi ndaw yooyu mu nee na boobu ataaya laa taal kero te nee na loolu moom mbiram la moo xam ne boo koy def dafay yëg ne tey kii du génn day yëg ne sama soxna tey bàyyeeguma ma dem fenn
te moom wax na rendez-vous am ba pare nee na ma soo sama toq tay baas bu baax dugal sama ñaari kurus yoo xam ma sëggee da nga koy séen nee na defaru ba sama xet neex lool ma ñëw ndànk fekk ko mu julli tisbaar ba pare ci saal bi ma sukk ci ginnaawam jël sama ñaari loxo teg ci mbaggam wiiri ba ci sikkim ban ko yaa ngi may dégg mu ne ma waa ma ne ko tey sieste bu toj laa bëgg te ci laa lay woo gis nga sama paam bee mu ne ko raxasal la sa tànk yi ba mu set moo ko tax a jóg ndax xam nga semaine bi ñun ñëppay génn waaye nag sooy def semaine bi jot nga def ba mu baax te booy dugg fi yenn saa danga may da ngay fekk ma wàcc ma sang la ba nga set waaw yeneen jours yi nga xam ne dinaa ci am jot bàyyiwuma la noonu te bëgguma ngay génn nit di xool ci sa tëstanu tànk bii ñu naan kii jabaram toppatoowu ko sikkim bu baram ñu ne kii jabaram toppatoowu ko yëre yu ras yu muy yéwéki ndax yenn saa yi jigéen ñi jàpp fóot mi di ko fa bàyyi ba mu daj mu jëlaat ba mu jëloon wala góor su meeku ci sab néeg nga tëdd ci sab lal bàyyi ko na góor bu su meekoo mënu koo lem lu koy wanal ne du ras du ko man xamu ko loolu yow yaa war a jóg waroo koo njëkk ci lal bi moo la war a njëkk ci lal bi ay yére mag yëpp nga war a ranger moo tax ku ne sëy dafa yomb dama naan la yow da ngay laaj ba xam yaa ngi sëy wala déet góor res ko yombul de nee na mu ne pat ne xeram ne ko ak ban noonu la ko waxee te góor gaa ngay nangu de te joxe na rendez-vous ba pare waaye kay wax ak moom te di si kawam lim koy wax moo ko gën a ñor ndax lee mën na koo fomm waaye lii moom bu ko fommee du am bànneex bi ci topp mu ne ko ñaareel bi tey ceeb bi ma la toggal mu ne ko dama lay won ne damay liggéey de mais dimanche dama lay won ne jabar pire nga yor ba ma xëyee ndékki li dangaa toog ba léegi di ko wax sama ndékki tamit damaa bëgg ngay wax sama añ ba sama reer ñëw ngay wax sama reer ba guddi gi ñëw nga koy wax ba ca bureau ba boo paree woo ma ne may dimanche kero duutuma ko fàtte mukk moo tax loo ci takk rek loo ci fas rek maa ngi ñaan yàlla mu defal la ko loolu mooy réussir jeeg kooku mooy ki jonge ki nga xam ne sonn na ci borom këram xam na ay piège am xam na fi mu koy jaar jigéen ju man la ñàkk jonge bokk na ci nga ñàkk man nooy waxe ñàkk mën a defar sa kër ñàkk mën a res sa armoire borom kër ñàkk mën a xam na ngay defee sa bopp ba bone ko vif mën la kaay yow loola woote boobu bul defe na jigéen ju jóg def ko ñu defal la ko déedéet yow yaay xalam la tax ñu di la ko defal kon ci xissa bi la ñuy tëjee incha allah muy ki nga xam ne moom mooy jubóole borom këram ak boppam moom jëlul néegu sëyam saa bu problème amee mu dem waxi ko yaay wala bàjjan wala mu dem woyi ab xaritam déedéet nee na man sama néeg moo nekkoon sama dëkkuwaay mais sama borom kër moo nekkoon sama lépp taxoon ne daanaa xëy di ko xoole bëti baay journée baay amoon naa journée nijaay ci moom amoon naa journée mag ci moom te leen lu nekk dama koy jouer ba mu nuru loola ma di ko dund ndax bañ mu manqué ci sama jëmm ji ndax xam naa ne saa bu ma ko génnee ci nit danga koy manqué ndax loolu dundu doomu aadama ci la bokk nee na daanaa ko def bisu baay mooy bis boobu dama koy wax li nga xam ne moo ma naqari ci sama xol bu ko defee na ma sama baay daa naxe ak lam ma daa wax ak nam may digale na muñal say neexul nee na noonu la ma daa tontoo nee na bi ma paree ci lang googu ma lang ci ginnaawam wax ko sieste beeg yépp nee na mu nangu lool sama borom kër ma tegal ko sama añ mbokk yi gis ngeen lalub añ maanaam day accueillir xol bu war a lekk xol ci boppam bu ubbeekoo cër yépp ay sawar maanaam xol bu ubbeekoo biir day xiif même bu fekkonte ne xiifu sax biir bi day xiif ndax ni nga lalee lal gi ñaareel bi lal mooy njëkk ci teg ñam accueil bi njëkk ci teg ñam mooy nga lal fa ngay lal nam mel set ga ak normalité ga fa nekk ak tranquillité ga nga ko def maanaam ractib la fa nekk lépp maanaam xet ga fay xeeñ tamit ci neex ba nga mën a am à l'aise lekk ko ki may jàkkaar lool tamit mi ngi sol loo xam ne digganteem ak jëkkëram la am na ci tey góor ñoo xam ne yaramu jigéen dëkk formam maanaam forme bu rafetam sax xamuñu ko ndax fiñ koy gis foofu duñ ko talee noonu mais forme jigéen ci jëmmam mooy nga def sa toq marinière boo amul saay loxo yooyu nit ki da koy ñawlu yooyu mooy yërey biir kër ak yëre yi ngay jàkkaarloog sa borom kër bokkul ak yi ngay génnee ci ëtt bi ak yi ngay génnee ca biti loolu nit ki daf ko war a xam ndax góor it dafay nàmp lu mu xam kon jigéen dafa bari ay problème ay programme yu nekk ci biir kër gi moo tax bi ñu wëccee kër gi dem ci la histoire yi bari sëy yi di tas xol yi di suufaloo mbëggeel yi di wàññeeku fayris yi di dem seen yoon lu tax muy kenn ku ne la nga war a jox sa morom ci àq bu ñu waxantee dëgg amul kon nañ leen seetaat li ci biir kër gi balaa ñu demander suñuy devoir te ñun ñoo ci ëppale
jigéen ji gis ngeen journée bi lim ci encaissé nee na maa toog mbokk yi ñëwaat macha allah ne ko mon cœur d'amour ace ñu añ muy dem nii mu jiital borom kër bi de di ko tagg nan ko macha allah yow sa dimanche kenn du ko am ku dul man la ko yàlla jagleel ndax man la yàlla jagleel góor gu baax kii ma jiital borom dépense bu doy bi toogal yow loo lekkul neexul yow loo lekkul rek dama koo xamul mbaa mënuma ko te fu ma toll maa ngi gëstu lu lay neex te saa bu nekk maa ngi xam li nga xam ne saa bu ma ko tegee cër yëpp ay remercier saa nga wax xam nga googu jigéen loola ànd naag yu neex yoo xam mu naan ko waaye yow moom góor gee tontu de nan ko cey sama jabar ji tey am na ñoo xam ne taabal jii ma jàkkaar lool dépense ñoo ma ko ëppale fuuf waaye amuñu ko tey am na ñoo xamante ne macha allah gauche ak droite la ñuy tëdd seeni kër laa la comme palais waaye baat yi may dégg ak jàmm ji ne ci sama kër gi amu fa kon man dama war a sant yàlla ba ma booleeg yaay joo xam ne école la waaye école la ci borom këram ña ngay jokka jalaa sant ay kaddu yoo xam ne remerciement la ndax taluñu ko woon yenn saa yi nag semaine bi kenn ku nekk na dafa war a tagg sa moroom ci ay jikkoom waaye góor gi dafa tontu jigéen ji wax na waaye góor gi tontu na tey am na góor ñoo xam ne diis nañ diis goo xam bañ gëjee wax chéri mat na at mbaalu ko topp déggatuñ ko sax nag far dangay ñëw ñu naan fóotu ndax lan bëggul la naqari maanaam yooyu la ñuy wax ndax lan maanaam bëggul la naqari yow déggatool ndax xeeti tur yooyu ci sa soxna rek nga koy déggee yooyu buñ la ko wooyee war ngaa xam ne bànneex bi ngay yëg moo tax ñu jox la ko te yaay borom bànneex bi nekk ci biir mu daal di ñëw ñu añ ñu pare mu dégagé mu ne ko non man xam nga suñ doon woote Sénégal ku dàq togg man may njëkk a jël bank teg ko ci kanam ndax damaa wóolu sama bopp lu tax mooy damaa wóolu sama soxna yëg nga ne yenn saa yi damay ñëw ngay kaas am nga jikko boo xam ne jikko bu neex la ci jigéen mais nag dama la koy wax de ndax tey dama bég benn laa la ciy décorer góor gee wax de loolu tamit bokk na ci liy làbbali jigéen ba mu jël boppam di la defal ba di la defal lu mënul góor ñi nga xam ne duñ ñeppi defe nañ ne buñ waxee dara dañ leen yepp foofa kilifteef nekku fa foofu jëkkër ak jabar fa nekk ak defante lu baax yeewante bànneex bégalante ci ay xol xam sa mbëggeel nga natt ko ci sa moroom mu natt bosom ngeen koy dund te foofa lay yem bu kenoon raxoon léegi ci biir kër gi ngeen na kamaj lépp mel ne yéen kee di wàññee kàddoom kii di groupe bi ñu naan daa ragal jëkkër ji fekk ragalu ko de bu ñu wéetee ña nga ci la leen neex ndax loola lañ war a ne mu ne ko damaa xam ne bu ñu yëkkati woon loo maay gañee lu tax mooy man damaa wóolu sama jabar yenn saa yi damay am gan bureau ba ñëw indil la 3 te duma la tàggu lu tax mooy dama tàmm ci sama jabar lekk gu doy ak set ak neex sama taabal ji dama koo gëm ba ku ma àndal ne ma sa kër laay añe dama naan la man duma woo madam nañ dem ma jàngal la kan mooy madam loolu succès la ci jigéen akan ni naqari nit ñu woo ko ne ko booy sa kër tey booy dem fa laay jaar wala ñu woo la nga ñëw yegg si ci kër gi fekk kër gépp désordre nga gis sa benn xarit bu la ne non maa ngi fiy jaar léegi incha allah nuyu la comme que yaa ngi ci kër gi doo xam nooy def góor gi mooy jóg directif salle bi ndeysaan jël bale gi bale perong bi muy jaar ngir bañ ko xamal kooko boo duggee ca biir néeg ba sa xol jeex am nañ góor ñoo xam ne loolu day jeexal seenu xol ndax bëgguñu ko niñ la resté ba doo xiif doo mar res seen kër ba ku fa ñëw respecté la dañoo bëgg nga res leen ba ku leen di fekk si duñ ko waaj nee na man bokkoon naa ca ñooñu nga xam ne seen jëkkër duñu tiit nee na bi ma paree loolu ba xelli sama ataaya wallaay maa ngi ñëw di ko fompal ndànk nee na mu toog mu koy waxal na ko nag tey nag moom dama laa indil woy bu neex mu ne ko woy mu ne ko waaw woy li nga neew woy noonu la ko jigéen ji waxee danga cee tiit mu ne ko dafa doon lu mu bëgg te bëgg sama jabar di ma ko defal waaye dama defoon ne yëggoo foofu maanaam xalaatoo loolu ndax ñun sañu ñoo dégluy woy de mais yow boo ma dee woy day neex yow boo dee tagg li nga ma waxal sànq nii rek bi ma la jiitoo gis nga baatu borom dépasse bu doy bi fii lu fi ne yow wax nee na loolu su ma génnee lu ma fi war a indi su ma ko amul duma mën a wàññeeku kon mbir mi dañ koy joxante waaye du lu ñuy rayante du lu ñuy boole ci paayeeg mag ñi ñu di ci dugg lu ñuy jëf la ci biir kër yi ba am ko loo gis jigéen am ko personnalité boo gis góor teg fa jigéen na ko fakkal boppam ci borom këram ba am ko am na ci yoo xam ne téeree ko xaaw defu ko de dañ koo liggéey ci biir kër gi tey kooku day liggéey mais daf koo man nee na ñu pare ci loolu tàkkusaan jot ma may ko mu nelaw
mu nelaw ba yeewu nee na fekk sama saal maanaam sucré sel yépp laa jënd yooyu bu paree dama koy wàññi bu paree ba dégager yi nga xam ne lal bi maanaam su ko gisee xeeti ataaya yoo xam ne xeeti chaay yoo xam ne nee na lu nekk lay taaj ci li mu bëgg lu ma ca laaj dinaa ko mën a indi ndax moom bu ko neexee na heure bii lii lay lekk wala lii lay naan wala nangam nee na taabal boobu noonu ma teg ci tàkkusaan bi soxna yi moo ëmb reer bi sax far bu ca jógee damay wax carrément ne ma nag tey moom bul togg reer ndax man li ma defal li nga def nii dama reer naa ba suur boo ko toggee day yàqu mais xam nga reer bi fu muy doon mu ne ko rendez-vous bu teel laa koy remplacer ca fañ koy bàkkoo man ak yow ndax nag semaine bi dañuy falaa nii rek mais sëyu ñu de mu ne ko ay waay yaaram ne ko moom kër damur waxati nga lu neex nga ne foofu la mu ne maa mun ko xaaral ma ñëw sombil xale yi def ci meew defaral leen seen néeg sang leen bañ set ndax ñu gaaw a nelaw yow ba yow ki ngay woo man ku ma woo da nga xam ne ñëw naa mun ko en tout cas daal loolu laa koy remplacer mooy teel a tëdd goo xam ne dañuy gañe suñu waxtu ndax lu ñuy def di jël suñu temps te sëy dafa am temps de nee na mbokki jigéen yi ma lal sama néeg ba mu jekk defar ba mu jekk sama borom kër dugg ci saal bi julli ñaari rakke ñëwaat nee na bi ñëw ñeenti tàngal laa sex chewing-gum yooyu nag doo ko gis ci pharmacie rek lay jaay mooy chewing-gum yu baax yi ci pharmacie bi lay nekk am na góor ñoo xam ne boo leen joxee n'importe quel chewing-gum duñu ko jël wala n'importe quel tàngal duñu la ko jël waaye am na yoo xam ne dañ koy jël ndax ci boo ko exposé ci sa coiffeuse ñu ngi koy xool te boo ko tamalee di ko jox da koo xam moo tax góor dina yor ñaari jabar guuyi ci kër yi bokkuñu guuyi gémmiñ bokkoo ko kenn ndax lan cay def dala koy jaral gémmiñ dafa war a nekk gémmiñ lu set loo xam danga koy toppatoo fonk ko noonu nga fonkee say yaram fonk say poqatam fonk sa suufu tànk fonk say yaram bi ci boppam noonu la góor bëggee roq bu nekk góor dafay dugg te day rafet ci moom te bu ñëwee fekk fa xet gu neex ak set doo yem ak kenn ku dul ko def la nga def loolee nag dañ koy def waaye nag ku ñàkk waxtu du ko man de ku foye boppam du ko man ku nay ci boppam du ko def kuy defante du ko man kuy yër portable jëkkëram du ko man ku jël portable def ko xarit doo ko man macha allah tabarakallah dafa am loo xam ne day jël temps mbir mi ci boppam dañ koy jàng te dañ koy jox temps jëkkër da lay jaral bu la jaralee nga gañe kado boo xam ne yaa ko jox sa bopp te ku placé ci sa xolu borom kër balaa ñu laa buux ku la mën a buux amu fa xam nga ku la mën a buux ki def li mu def te bu yow buy def ngay gën a avancé balaa laa dab boo leen moytu yéen ñaara naan kàngam waa nga raw ko moo tax ku ca jot installé wul góor moom wifi la rek jëlal sa code secret rek booy xool nag ba benn wit wadd ci moom pare nga buñ ko foree dañ koy mën a tijji te buñ ko tijjee saa su ne loo bis ñu gis ko te kooku duutu bis mukk la muy gis de saa su nekk lu bees tàq lay woon borom këram nee na guddi gi nag ci laay jeexale nag mbokk yi macha allah li nga xam ne moo ëpp solo ci la góor am temps góor amul lu dul guddi gi loo bëgg a def ak sa borom kër il faut guddi gi yegg ci moo tax jigéen ji jël guddi gi na ko ràpp tëj dem ca saal gàddu yi doomam ak mer gàddoom di fuuxi yow moom pare nga yow xaw ma jigéen nga xaw ma sax loo doon jabar dong sax ngay doon ne soxna ñemewul loolu soxna mooy ki gaaw a pare xale boo ko amee danga koy tàmmal ay heures yi nelaw loolu tamit jigéen ñi nañ ko bàyyi xem ku jonge day mën a organiser njabootam ba du baare baayam ak yaayam ndax góor gi dafa am àq ci yow te yow loolu yow la war tey am na jigéen ñoo xam ne bu seen baay yi wàccee benn néeg lañ am akub saal yow yaa war a organiser ba néeg benn néeg boobu baayam bu ci duggee dina am temps dina nelaw dina noppalu te danga ko noppal te gone gi ci boppam doo ko dégg muy jooy ndax dafa am temps boo xam ne yow yaa ko war a defal bëccëg jot papaam dafa liggéey nga nekk di foog moom ci bëccëg bi ba nelawul waa ji fu 6 heures jote xale bi boo ko sangul mu nelaw ci say loxo te bu nelawee day yàgg nee na man nii laa dëkkee ak sama njaboot defaral leen sama sombi meew day nelaw loo xale nee na sang ba mu set xale bu taqul dorob bi muy tëdd ñagasul set na néeg bi muy tëdd set na wicc nee na nga jox ko mu lekk ba suur tëral ko fu neex nee na noonee nga ko doon neggale am na beneen liir nag moo tax jigéen ñi macha allah ñaari bébé lañ ñu dénk muy bébé couche ak bébé sikkim bu ko defee bébé couche bu nelawee nag nga daal di dem ca bébé couche xool leen suñ liggéey bi ni mu rëyee te ku nekk danga koo war a bégal gone googu bébé couche moom mi day nekk ci sa dënn bi di manifesté wu di buux bi ween bàyyi bee dóor la fii tànkam xëcc matt bàyyil nga nekk di tàpp bam nelaw
waa léegi na bébé sikkim nag moom léppam day neex ndax magam jëmm la doful la ngeen bëgg ci bonheur lay soxla waaye yaa koy yóbbu foofa nag terrain bi yaa ko moom foo ko ci dugal rek mu dugg foofa te leen lu nekk am na noo koy fayoo yow jigéen ji nee na lii de laa doon def li ci des nag à suivre la de waaye nee na nag leen rek laa leen ciy ñamal mooy daal am na série yoo xam ne dañu ko lëbuje mu def ay pax yu xaw a yaatu nee na foofu daal laa jël li nga xam ne ñoo ko séq ma laxas ka fa muy lijjanti nee na lëjal naa ko fa lëjal liñ toog li may wax ak moom yépp maa ngi koy lëjal ci biir di ko lëjal ci wëñ gi ba mu pare nee na foofu avant ñu fay dindi waxtaan yu neex ya fa nekk lii lan moo tax nga def ko fan laa koy jaarale nee na waxuma la dara mais suñ ñaari yaram yi ci boppam munta tàqali ko ndax maa ko defee noonu macha allah ñaata singom lañ fa sàq bi nag kenn mënu koo wax ku ne jox nga sa morom ñetti yoon sa ñaari singom mu weccaxndi ko ñun xamatuñ sax kenn ku nekk bi nga sexoon de waa fii am mer ne na fa te nee na man jigéen ji sama loxo dong laa dugal ci sër bi wëlbati affaire ya mu jeex nee na ñu daal di juboo ñaar ñoo ñi nga xam ne duñ xuloo te ku leen tegu xuloo rey leen ñoom fuñ toll ñu ngay nuyoonte di jàmm sante am jàmm lool muy ñaari way dencante yi kenn ku nekk am nga boo xamante ne sa xaritu borom la xarit yooyu duñ xuloo ku xuloo yaa xuloo waaye ñoom saa buñ jegee rek juboo kon nañ leen di jegale te bàyyi xuloo bi loolu baaxul yàlla ñu yàlla may jonge gi nga xam ne dañ koy teg ci ay tomb waaye duñ ko teg ci pouvoir nit ñi diw de macha allah yow jëkkëram de bu añee rek mu daat koy indil ay fruits teg ci plaatam di ko sexal pour nit ñi di gis naan kii de macha allah moom jëkkër ji dafa kii jabaram moom nangam déedéet gis nga dafa am liggéey yoo xam ne ci biir néegu sëy day ànd ak sutura tamit ndax kenn doful jigéen ji jonge bu lay romb nga koy xam buy aayee nga koy xam bu fi jëkkëram nekkee danga koy xam bu àndeek jëkkëram danga koy xam te bu jëkkëram di wax danga koy xam lu tax muy gëdd gi muy jox jëkkër ji dayoo bi mu koy jox ak gëdd gi muy jox ay mbiram ak yitteem ak ni mu koy fonke ni muy fonke ay mbokkam ni muy fonke ak njabootam loolu moo ko joué ca xol ba yooyu parti bu amee jëkkër ji da ciy fonctionner nu mu ko neexee fii ku fi déggul ma chérie déggoo fi mon cœur d'amour déggoo yeneen ak yeneen dama nga seet sa tur yooyu ñu sànni lan nga def bañ sànni ko ñàkk fayda mënta passé tur yi neex yi génn léegi yow kenn du la ci woo buñ toogee ca lal ba kenn du la ca defal loo def kenn du ko recevoir ngay jëlub lal tëdd fale kee tëdd fee boo leen rombante ci kër gi ngeen di rombante kenn du tudd sa morom nga defee ne yaa ne ci dara boo ko defu sa morom ma ngi koy def kon yaa ngi perte yow kon jigéen ñi booy xool foofu ci biir néegi sëy yi ñoo perte moo tax jigéen daal liñ ci mën a wax keleem daal bu njëkk ci kele yi muy keleb jonge mooy set ak organisé wu ak pat ci yoo xamante ne bi jërta wax dafa am loo xam ne góor dina ko def sax tooñ la waaye yooyu tom bi def bu ko wax bàyyil ci biir mu jàll lu tax mooy soo ko waxee dafa am yeneen yum lay indil mën naa yàq lépp loo programmé woon ci semaine bi mais yooyee jërul wax dañ koy jëllale suñ borom suñ borom ci subhanahu wa taala ñun dañuy jéggal day dëpp di jëllale muy dem ndax am na loo xam ne bu ci taxawoon wane ko ñëpp bàyyi am ñuñ bàyyi fii bis bu nekk jëkkër ak jabar joo xam ne am nga jëkkër de dem ci koo xam ne du sa jëkkër nga njaala fa romb nit te du ko xam suñ borom bu ko doon marqué kon adduna day tukki mais da ngay bàyyi muy jàll jigéen bu jógee dëgg bëgg li muy def mu placé mu réussir ci day am lu muy bàyyi muy jàll jikko yoo xam ne matadik doomu aadama lay doon nekkul ne dafa bon moom ko góor ki wala ba mu koy def nangam wala lu tax mu def ma ko baatub lu tax dañ koy dégager foofu amu fa place macha allah ci ki nga xam ne dafa jonge boo ñëwee caabi set bu jàllee ak organisation ak moom sa làmmiñ bii teg ci nag kàddu fexeel ba am kàddu gu neex ci sa borom kër saa booy wax ak yow da lay déglu te da lay jox nopp bu baax bi borom kàddu gu gàtt tàng teg ci te kàddu ya ca boppam amul sens moom nopp bu bon bi lañ koy jox ndax dañuy xam ne la muy wax dara lum cey jële ci faayda amu ci waaye ki nga xam ne bu ñeppee lépp mbégte la ba muy noppi buy wax dañ koy déglu fii kuñ fi dégluwul dama seetaat ba xam lu tax dégluwuñ la ndax na ngay waxee noonu la place yi ngay waxee ndax noonu la ngay wax ndax moom la bëgg da ngeen defee ne tararare nii rek ña nangam déedéet da ngay toog ci sa néeg sangu ba set tegale say tànk ci coiffeuse yu baax yi ñu leen tegal lijjanti sa yaram wi rikki bu baax si ceeb bu rafet xool sa bopp ba xam ne dangaa jongama nga ne man mii nag léegi lii ñi laa ko war a defee am na yoo xam ne kenn du ci jaar wax ji nag déggin lay laaj boo junjee am na ñu xam junj
am na ñoo xam ne dañoo bëgg nga wax am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku ca duut baaraam ba waaye fii liñ fi wax leer na ku dugg ci biir néeg bi te xool sa borom kër man ca dara danga ko def. jigéen jooju ku ñu respecté woon la ndax dafa mënoon boppam te daam woon borom këram ni mu doonee jigéen nëbbu ko woon dara te daa sol yi sexe ndax ji góor da koy bëgg. am na waxtaan yoo bis yoo xam ne kenn du ca nekk ci sëy ba la ne ca biir néeg ba yëg-yëg yooyee du jóg xam nga yëg-yëg ba mooy jóg mooy yëg-yëgu waxtaan nag bu jógee mooy sol lu sexe lu rafet defar sa dënn bii ngeen di defar bam ne dégg nga teg ko ci mbedd mi déedéet def solal loo xam ne nii macha allah da ngay exposer dënn bi mu rafet bay bëgg a dee nga jàkkaarloo moom ne ko dañuy waxtaan ca biir waxtaan boobee ca la demande ya ak signature ya di jolle ci ñi nga xamante ne ña ngi koy def kon nañu fexe ba signature yi ñuy jox suñu doom yi ëllëg muy leer ku ci gën a leerle nooy mel mooy fexe ba sëriñ bi buy signé yor big bu baax bi ak fooy bu baax bi ak xol ba fees dell ak mbégte te yaa ko feesal. macha allah Seyda kàddu yi am na solo waxtaan yi am na solo dugg na ci xol waaw kon yéen a dégg lii Seyda lim fi jàngale ñun ñëpp dégg nañ ko bàyyi ci xel bu baax yal nañu yàlla may dégg ak topp man daanaka question yi ma bëggoon a posé yëpp sax Seyda jot na cee tontu. waaw benn rek bi ma bëggoon a ñëw ak Seyda mooy que ni am na ñoo xamante ni tamit dañuy jonge lool di toppatoo seeni borom kër di def lu nekk nag waaye bis bu seen borom kër demee ba takk beneen soxna rek ñu daal di découragé jàpp ni waa ji da leen a war jàpp ni ñoom daal léegi fu mu toll nii waa ji bëggatu leen ba mu jaral leen ñu lépp lu ñu doon def ci xeetu baax rek ñu daal di arrêté loolu yëpp lan ngay wax soxna yooyu Seyda. waaw est-ce que tamit wujju jar na tamit jigéen li nga doon def nga arrêté loolu est-ce que loolu jar na ko. macha allah soxna Aïcha nga laaj bu am solo mu ne jigéen ñu bari ci suñu jamono yi buñ leen takkalee ñaareel dañuy changer bépp jonge buñ amoon bépp kele buñ amoon sànni nañ ko ñooñu dey dañ leen di wax ne nit ku am ak gëm yàlla ni mu amee solo ci société boo xam ne day bari mbir yoo xam ne buy changer doo ko yëg yarub lislaam bu am solo day baax lool jullit ya di ko dund ak di ko bàyyi xel yenn saay da ngay yaru ci keppaari lislaam ñu def ci yow jikkoy lislaam ba nga jot ba nga jëfe ko ba ñépp ne am na ko waaye benn jigéen rek mooy flash dolleeku ci sa mbir rek nga rajaxe lépp loo defoon loolu war nañ ko bàyyi xel loolu yàq gu rëy la loolu li nga yàq ci ay tuyaaba yoo amoon ci ñaata at nga dund ko ci coono ci muñ ci satire ci récupérer ci yiir sa borom kër waaye benn bis ñëw nga muri lépp ñépp xamal la amatoo benn teggin boo xamante ne yow laq nga ko amatoo benn sutura bu sa néeg am xawi nga lépp ndax taxaw nga rappel lépp ci kanam ci ab ëtt ndax ban benn jigéen boo xam dañ koy indi dong te jigéen kese la te yow xamoo ban jigéen la tey jigéen a ngi ci biir këram sonn loolu ne def na ko waaye bañ ko mayee deuxième femme la mu yekk borom këram amul ñaari weer ndaw sa nga xam ne moo taxoon mu di ko def mu dem yoonam tas na ndax mënu koo yor te soo fekkoon ànd nga ak dal ak mën a encaisser ak muñ te yàlla tax bàyyi xel carrière bi nga jaar ba yegg si foofu wallahi ak jikko yu baax yi nga am ak société bi fiñ la teg nga xam ne man mii nag lislaam moo ma wër te lislaam day tënk jigéenu lislaam am na yoo xam ne boo ko demee ba am yooyu jikko amatoo fit ngay génn yoonu lislaam mi lim la may waxuma la na ngay génn ci famille ba jigéen ñi dañoo war bàyyi xel ne du famille bi rek du sa kër rek nga nekk responsable dangaa nekk responsable ci biir société bi ndax kenn mësagu la atte sa sëy ñëpp a koy rafetlu ndax ak nangoo muñ ak nangoo encaissé ak yërëm sa borom kër waaye tudd nañ benn jigéen bu war a dolleeku rek nga yàq lépp loolu damay wax ne jigéen ñooñu ñoo yàq société bi te yàq nañ lu bari ci jikko yi ndax doom yooyee dinañ leen bàyyi ci ak jaaxle doom yooyee dinañ leen bàyyi ci benn mbir boo xam ne sa waajur a ko def du fay mukk muy ak kaddu mbaa jëf nga ànd ak moom di dox di ko màggaale boo demee ba war a tekki dara mu jaxase sa xel mi sa yaay dem ba jëm mag bàyyi lépp lum jàppoon defe na loola day ñëw rek effacer ko nit ñi sulli ko teg ko nit ñi moom lu ñuy suul mooy lu baax waaye lu bon moom dañ koy defar favoriser ko ba mu jekk ñu teg ko di ko dundal nga màgg bëgg koo dindi fekk yaa ko defoon
moo tax ab jéeg day moytu yaa fi def nangam loolu jéeg da ko war a moytu bu baax a baax a baax donte mer nga donte liñ la teg metti na am na ci yenn tasaaro yoo xam ne lu mu metti rek yow dalal te xam ne loolu bu fekkonte ne suñ borom bindu ko ci yow du am li tax ñoom julli di nanguwu ñoo xam ne mbir yu mel noonu ci wàllu ñaareel ak ñetteel yooyu ay mbir la yoo xam ne suñ benn bi nattu la ci jigéen ji mbaa dogal la ci biir borom kër bi lu yàlla dogal loo ci man lu tax doo ci rafet te ba pare ñun lu tax duñ doyloo li ñu yàlla may nit ki bu fekkee dafa am ku ko fekk si ci kër gi na xool ba mu duggee ci góor gi ba moom ni muy dugg see yan xéewal la ko suñ borom may ba mu war caa dëgg tànk muñ lim jublu nan nga def ba yu metti yi jàlloon ba ngay nekkee ak sa borom kër yow kese te jigéen jooju fekkeewu ko noonee nga ko attane woon du ndimbalal borom bi moo la ko may lu tax xooloo lool te am na ñoo xam ne amuñu ko lan moo tax nga xam ne yow mën ngaa defal sa bopp ba pare tey jii nga tasaare loola te foo ko fekk borom salaire bu rëy lay doon waaye du bokk lu tax nga attane yëkkati baatub kër gi doo ci dugg te yow kër gi moomoo ko dañ la faa indi nañ def ba takk la ba indi la noonu lañ def ba takk keneen indi jigéen dëgg boo ko bëggee doon da ngay nangoo récupérer te luñ la teg nag nga xool ba xam lii jaadu na dama koy nangu am na yoo xam ne dama koy bàyyi mu jàll duma ci wax ndax jigéenu référence laa doon référence balaa nga kaa doon dafa am carrière bu metti booy muñ ba ñëpp xam ne muñ kat nga kooku mooy référence te bul defee ne nit day jóg rek ñu waxal ko déedéet danga koy jëf dund ko doog koo am kon jigéen ñu mel noonu nañu bàyyi xel ne yow na nga def ba yegg si foofu benn nit war la ko yàqal bàyyil xel ne tamit lim def du nekkul loo xam ne lu xaraam la lu ko suñ borom digal la c'est que na dafa am nag defin bu metti boo xam ne yenn saa yi góor defee ko muy góor gi nga xam ne responsabilité am ci biir kër gi matul ay doomam zéro kër gi zéro dépense zéro jëfinam zéro waxam zéro naqar ak deret boole ci amul nga teg ko nit ki torturé bu yàgg boobu nga jékki-jékki rek jël benn nit indi moom lu mu wax nga ne wii njaboot ga waaw dépense bi waaw dund gi waaw te loolu am na ci biir kër yi lépp lu góor lankoon ne doo ko def ci biir kër gi bu takkee keneen dina ko def loo ba lépp fes ci biir kër gi ba nga ne kii du moom mais yow booba yow wërta tax nga wàcc sa responsabilité bi la yàlla may ak yow respect bi nga bëgg ci sa bopp ak yow référence bi nga bëgg a doon ci kër gi yow loolu nga war a xool ne lii su ma ko sànnee man fee lañ may jëmale lu tax nga yàq sa responsabilité boobu nga nekk ak référence bi nga nekk ci biir société bi ak yaay ji nga xam ne yaay royukaay nga sànni ko ndax sa moroomu jigéen moo xam ne xamoo day toog xamoo du toog xamoo lu tax góor ga di ko bàyyi ca la ko neex am na ñoo xam ne buñ leen bërngalee baaxul moo tax jigéen ji nee na man ñett lañ ci kër gi waaye man rek lañuy tere man fu ma jëm ñu ne ma demoo ak fu man doon nag tukki baak aéroport baak oto baayam fu ma jëm rek ñu ne ma yow doo dem bu dee xew dafa am dañ naa ñaar diw ñooy dem waaye kii moom du dem nee na dafa mujj man damay tëdd di jooy ba sama ndoxu bët jeex na ndax yi jooy ak naqar ma ne naa noppi nekkoon naa koo xam ne sama yaay bi muy dem dafa maa dénk na ma bul ma sa weddi sa kaddu borom kër boo ko defure doy na la ndëgër laay ba keroog ngay jeexal sa néegu sëy nee na nag lii moo nekk ci sama bopp bi te mënuma koo nettali kenn dama koo bëgg a dund nee na sama borom kër doon koo xam daa mel ne dañ ko wëlbët te fekk suñ borom ma ko nattu ndax ñaan googu ko yaayam bàyyee ndax dina ko topp ndax leen lu nekk ab nattu la du lu jóg rek dal la lépp suñ borom moo koy tracé nee na loolu nag nekk lu ma naqari nee na may toore benn bis nag mu dem wax ko ab xaritam benn bakkan ku góor ki nee na kooku ku baax la woon daf ma daa woo sax naan bu la dara naqaree te doo ko wax ndax gisatoo sa yaay wax ma ko ma ne ko dara naqariwu ma defuma dara su ma defoon dara dama la koy wax nee na bis ba ma ko waxee dama laa soxla togg sama añ bu neex lal samay napp def lu ne teraanga june ma tegal ko sama ñaari jëkkër yooyu na leen dama leen di noosal mi ngi mel ne woowuma leen ci wax ñoom yaakaarun mooñ sax ne ci loolu laay woote biñ paree nag bay naan attaaya nag laa ñëw toog ne leen tey na daa am lu ma bëgg a wax mooy man de sama borom kër bi keroog ba ngay ñëw yow la yónni woon nga ñëw ñaan si ma keroog ba may ñëw ci kër gi nga ma fay wàcce xam nga kër gi ni nga ko fekkee woon te teewul dama koo muñ ba ma ñëwee indaale sama la ma amakus néew dama ko daa bokk ak moom lu xew ci kër gi xam nga ko ndax yow mooy yow yaay moom man na samay wax duma ko yóbbu ci yaay duma ko yóbbu ci baay duma ko yóbbu ci xarit duma ko yóbbu fenn ki ma koy yóbbu mooy moom mii te keroog ba ma sëysee dana ma kii mooy man maay moom lépp lu la naqari ci man soo bëggee mu deñ na nga dem ci moom fukki at nag dund naa ko ak benn waaye li ne ci kër gi yëgoo ko moo tax ma bëgg la koo yëgal diw mi ngi def nangam
diw nii la def soxnaam si diw lii la may def man bokk naa ci ñi nga xam ne duñ dem ba ma gëjee suñu kër nujji sama pap am na juróom benn at nangul ma génn ma koy laaj nag man tere bu metti boobu mu jël sëf ma te bëgguma teggi kàddoom ndax dañ ma koo dénkoon man ma koy laaj nag mu dimbali ma ngir yàlla ñi ci des nag ñoom fu leen neex nag fuñ ko tàggoo mu bàyyi leen ñu dem te bu ñëwee du leen mere te bu ñuy dem dina leen jox paas buñ ko woowee ne ko may ma xaalis da leen koy yónnee waaye man moom bëggul ma génn kër gi mu ne ko waaw diw lu tax nga def loolu yow tamit xanaa bu dul dara nga bàyyi ko mu seeti waajuram mu ne ko waajuram yenn saa yi moo fii ñëw dama ko koy indil sax sama oto mu ñëw nuyu si ko mu ne ko loolu doyuma jigéen daa war na ñokket dem ba kër baayam mu jàkkaarloo baayam toog ñu waxtaan te man bëgguma man mu wax ma demal bul dem may dem loolu dafa am signature boo xam ne moo tax ma def ko léegi nag ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ñuy dem ñoom luñ def bañ baleen laa bëgg mu wax ma ko ma defal ko ndax man lu ko neex ci lay xëy ba ngoon ma tëdd mu ne ko looloo tax nag duma la ma sa bàyyi mukk ndax saa boo génnee sama kër gi fay sama jëmmay njëkk a fay ndax yaay samay bët yaay samay tànk lu baax ci sama biir bi yow la fu ma tëdd fu normal yow la su ma amee gan yaa ci jekk ëtt bi su ma ne ko jàkk li ma fi bëgg ci saa si lay am te duma ko wax moo tax boo ne ñokket sa tànk ne da ngay dem day mel ne sama àdduna si nga yóbbaale lii tax ma di la tere ñee nag dama leen a boogal xam nga luy boogal mooy ñoom nañ fi nekk ñi ngi fi de bàyyiwuma ci kenn luñ ma waxit lu ma ca man dinaa ko def su may xañ sax yow mii ne ci kër gi di sonn lay xaj waaye boo xamoon lii lim lay indil ëllëg déggal sa kaddu borom kër yoonu àjjana la ci yàlla dige dama laa mënta bàyyi ci benn côté foo ma tàggoo 5 minutes man maanaam da nga yàq ci diggante booba loo xam ne boo ko xamoon doo dem ndax du ma gis ku ma ko defal la ma bëgg du am te na ma ko bëggee tamit du am te yow saa boo toogee ci kër gi ma bàyyi la fi fu ma dem sama xel mi day féex donte damay ànd ak ñoom sax yenn saa yi dem wàcc la yow ci kër gi lu tax mooy kër gi ci boppam yow yaa fi mën a nekk te ba pare yow yaay ki nga xamante ne danga ma gérer sama kër te doo sàggi sama sutura doo wax kenn fu ma jëm doo nekk koo xamante ne bu la fi fekkee doo ko defal teraanga ba mu jekk nga jox ko paas su ma ñëwee lu la ci naqari nga daal ma koy déeyanteeg man yooyu teraanga sama waajur wi di ko dund ba tàggoog man ne ma kii mooy jabar jee koo man di takk nag kii mooy soxna si koo man di takk jabar la nanga ko fonk te di ko bàyyi ci kër gi comme ni nga ma fi daa bàyyee ma di la fi wéttali li ma fi daa xool lay xool lu ma fi daa gis lay gis ni ma ko daa jëfe lay jëfe ndax moo fi yor sama jikko lii tax ma téye la sama wasiya nday ja jiitu na loolu ba ma sama mbëggee la jiitu ci yow waaye moo ma wax ne kii bul ko masa bàyyi mukk ak koo man di takk waaye saa boo ko bàyyee mu doon jigéen ñi nga xam dañuy génn lu bari da nga am lu naqari ci sa biir kër lii day tax ma téye la fi da nga masa dem da nga toog ba njaboot gi gaare oto yi di la yóbbu foo bëgg a dem danga fay dem waaye nee na tey jii mbokk yi bu fekkonte ne am naa lu may dénk nit mooy nañuy bàyyi xel suñuy kàddu yu borom kër luñ la tere luñ la xañ-xañ na nga muñ te xam ne lu baax dong moo cay topp waaye nag balaa ngaa am lu baax dangaa muñ lu metti ba pare nag nit ñi nag dañoo bëgg lu yomb bëgg a dund lu neex ba pare bëgg a am lu neex ñaar yooyu mënuñoo ànd il faut nga dund naqar doog a am bànneex naqar nag dafa yàgg ci néegu sëy mësta ñëwee ñàkk naqar amul lépp ay naqar la li ciy nekk lu neex lu ndaw la te yaa koy utal sa bopp kon lii mooy wax ji nga xam ne ñu ngi koy dénk ñi nga xam ne bu nee acca rek ñu effacer lépp luñ defoon dagg lépp luñ defoon courant baag ndox maag dépense baag lépp la ñuy boole na ginnaaw takk nga jigéen ji yow duutoo ko am ci man yow defatoo ngir yàlla ñooñu nag soxna Aïcha ñooñu dañoo deful ngir yàlla def ngir yàlla day sax ba faaw kuy deflu dangay def ba yàgg nga dagg ko def ngir nit ñi soo arrêté ñu xas la booy muñ ñàkk pexe dangay perte kon lii nañ seet bu ñu ci arrangé kenn ku nekk ni nga ko bëgg a dunde waaye nañ dund bi yàlla tax bi ndax lépp àdduna dañ ko fi bàyyi te loo mën di xëccoo ba jot ci bis dina ñëw nga bàyyi ko fi te am na loo xamante ne ma nga lay jiitu te moom ngay fekki muy say jëf nañu ko rafetal te rafetalante ci suñu diggante nañ leen rafetalante ci suñu diggante xam ne mooy suñu njariñ ngar-ngarloo be xiiroo bi yépp amul sens kuñ ci meeb ba yóbbu la ca néggandiku be yaa ngi bàyyi sa moroom ci ginnaaw mu conduire àddunaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Seyda kàddu yi am na solo message bi jàll na defe naa ni tey kàddu yi fi wàcc moom bu ñu ko dégloo moom jëfee ko dinañ changer doxalin yàlla nañu yàlla may dégg ak topp waa xam naa di la wax ni rek di lay bàyyi nga tàggatoo nan ngay tàggatoo rek ak waa groupe diaspora incha allah bu ko defee ñu daal di ubbi buntu bi. xam naa gaa yi yàqamte ñaniñ lool
dugg participer incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax malgré que da nga nekk si yoon sax waaye ba ñu la ko waxee ndeysaan tegoo ci dara di la jaajëfal bu baax a baax a baax xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak waa groupe diaspora incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Aïcha ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëfal soxna Astou Fadiga soxna Sene ak amira yi nga xam ne ñoo ci topp ci liggéey bi nga xam ne moo nekk ci diaspora ñu nekk lool ay jàmbaar ci lépp lu ñuy woote ci groupe bi bu dee lu ñuy moytu ñu ngi koy moytu bu dee participer dañ koy def bu dee waxtaan dañ koy def bu dee giifal seen mbokk jullit mu leen tegal tem dañuy génn giifal ko waxtaan ci indi seeni mbir ak liñ dund ba kooku fàtte lam amoon te loolu garab gu rëy la goo xam ne amul pharmacie de sa tuyaaba ju mag la ëllëg yawmal qiyaama kon dañ leen di wax ne bu leen bàyyi loolu mukk ndax loolu rek lañ fi dese ndax ki jaaxle ba fees ñu sotti ko fii ngeen génn yéen ñëpp kooku kenn amul garabam te dafa daw jëm ci mbokki jullitam te mbokki jullit yi suñ booloo rek daal di daan problème ba mu jàll fii ne nit ñi léegi defatuñ problème leen ndax xeeti groupe yi danaan man de am naa ay mbokk am naa mag am naa rakk am naa ndey ndax saa bu ma dugalee ci groupe bi baatum ndey mbaalu rakk war a wax mbaalu mag war a dugg soo duggee ci groupe bii ñu defalal lañ ko sa mbokk yi bokk ak yow lépp bu dee dangaa dugg ñu ne génn leen kat tey moom wàllum xaalis la ñëpp ay génn ku nekk joxe la nga am kenn xeebul 100 francs wala fukki dërëm faj ko ca saasa problème boobu jàll suñ ko dee def noonu ci suñu biir dañuy dem ba duñ amati benn problème ndax lan kenn ku ne am nga keppaar gooy daw wuti te boo demee fekk fa mbokki jullit yi def te yàlla tax kon loolu mooy première li ma leen di dénk. ñaareel bi tey liñ fi wax nañ bàyyi xel yenn góor yi nga xam ne ñoo koy yàq daa am góor ñoo xam ne amuñu de defuñu la leen war de mënuñoo téye jigéen de waaye bëgg nañ ko nag lool muy jigéen waaye amuñu luñ ko yore amuñu xikma téye ko xel ma nekku fa waaye luñ bëgg lañ xam seen intérêt ci lañuy dox kuñ mën a toj sa xol ba seeyal ko ba mu jeex ñu jàll ci beneen jigéen suñ sañoon jigéen ñi jeex dañ leen bàyyi xel yooyu góor yi nattu lañ ku taseeg jëkkër yu mel noonu metti lool daw seeni responsabilité yëgal ne yow kat yàlla da lay liggéeyloo ci góor googu def ko ab jaam boo xam da ngay jaamu ci moom yàlla ndax la nga am ba mën a dundal sa bopp ba jaaxle woo yàlla la ko may kon wëlbatikul jëlaat koo ki yor ko ci biir te boole ko patt ak organiser buñ ko deful dinañ yàqule ndax dafa am góor ñoo xam ne xooluñu dorop du sañse du togg gu neex du lenn lu ñuy yëkkati seenu kaddu mbaa ñu jëf sa jëfin bu la neex mbaa ñu soutenir la ci sa njaboot amul yor nañ xol yu wow yoo xam ne nii nañ ñu jéggal ci kaddu gi nañu yëg ne jigéen ñi képp ko xam ne bàyyi nga ñooñu xel dina yàq sa liggéey bépp boo seetee ba xam ne ku mel noonu la ma yàlla jagleel xamal ne yàlla du juum te kum la boole da koo seet ba xam ne attan nga ko mu teg la ko am na góor ñi naqari wax am na góor ñi naqari jëflanteel am na góor ñoo xam ne xamuñu yorub jigéen li ñu xam mooy seen bakkan ak not ak naqaral ak tegu ko ak naqar kon nañu bàyyi xel loolu bu ñu kenn yàqal li ñuy liggéey bu ñu kenn yàqal suñu njaboot bu ñu kenn yàqal suñu booloo ak suñu rafetal ndax loolu mooy àdduna képp koo xam ne yaa ngi xool ci borom kër yenn yooyu doo liggéey lu baax doo bokk ci référence yi dina la ca génnee ndax dina la teg xas woo xam ne du wàcc sa njaboot ga ba ci say sët te amul naqara tax nga def ko waaye du sa mbon du sa jikko waaye dangaa daje góor gu doy waar goo xam ne daa defe ne daal moom ba mu joxee ñeen fukki junni te laa jënd moom benn mbaam la indi ci kër gi nañ ñu jéggal ci kaddu yi ne far force da nga liggéey li ma lay def loo kon tamit ñooñu ñi ngi fi de te tamit nañ ñu jéggal ci kaddu yi am na baa doole yoo xam ne xamuñu noos de boo leen doon noosal ba subaat xamuñu ko xam nga luñ xam li nga leen di wan rek jukkay baa doole rek lañ xam moo tax benn bis nee naan dafa dugg ne man de ñii nu may sëy ak ñoom jaaxal na ma ëtt bi ndax ñoom de yor nañ jikko yoo xam ne nii rafetluwuma ko waaye ndekete yoo ëtt ba xamuñu nooyal jigéen ju baax joo xam ne togg lu neex la xam di wax lu neex di set yor këram am ak nit ñi jàmm nekk famille boobu xamuñu loolu xam nga luñ xam ku fay dugg booy teg sa tànk dangay dagg fa mu gën a aaye ci ndey ñu doog laa respecté waaye ndeke xamuñu wax ndànk ak financé te noppi ak jëllaleeg maase la xamuñu ko
kon nag nañ leen bàyyi xel li ñuy liggéey te ëllëg dañuy dem lu ñu yóbbaalewul ci lu baax dañ koy perte te lu bari jigéen ñey mbëkkante lii rekk tax ñu wax góor ñi ku wax ci ñoom des fi